مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن انتهج منهجهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله سبحانه وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jël si woon nañ ci jotaay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu bi di jàngalante téere borom bi subhaanahu wa taala di ci sukkandikoo li nga xam ne moom la borom xam-xam yi lislaam yi bind ci wàllu tafsir, te ñuy dellu ci ay tafsir yoo xam ne yu bokkul la. moo tax duñ bëgg di tënk kenn ci tafsir sàngam, ndax tafsir xam ngeen ni mu yaatoo, borom xam ne dañ cee taalif yu yaatoo yaatu. waaye daal li ci gën a bëri Ibnu Kasiir danañ ci dellu, Qurtubi danañ ci faral di dellu, Tabari yi noonu léeg-léeg. téere bi ñu tiim muy Taysiirul Kariim Saadi, Abdurahmaan Saadi. ñu war a tàmbalee ci wa huwa alladi yursilu riyaaha bushran bayna yaday rahmatihi wala nusuran bayna yaday rahmatihi hatta ida aqallat sahaban thiqalan suqnaahu li baladin mayyit fa anzalna bihi almaa fa axrajna bihi min kulli thamarat kadalika nuxriju almawta laallakum tadakkarun. sun boroom subhanahu wa taala dañuy xibaar loo xam ne day dellu ci li ñu tudde uluhiyaam gi, loo xam ne moom rek moo ko mane te it moom dong ite moo koy def. mu ne wa huwa alladi, yàlla mooy ki nga xam ne yursilu mooy yabal arriyaaxa ngelaw yi. arriyaax jamhu riix mooy mufrad mi ñu di ko jamhu riyaax. yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy yabal ngelaw yi bushran. am nañu jàng bushran mu nekk jam'u bashir, mu nekk jam'u ci bashir mooy aji bégle. bushran su boobaa kon jam'u lay doon, muy ñoom ngelaw yooyu ñuy way bégle, ngelaw yooyu di way bégle. ndax lu tax ngelaw loolu dafay tasaaroo balaa taw bee ñëw, nga xam ne bu la xeeñee sax day mel ne bàq bi dafay indaale xetu bàq bi. loolu defe naa ñi miin taw xam nañ ko. jamono boo xamee ne taw baa ngi waaj a wàcc da ngay daal di gis ngelaw lu sedd guy soxna su dalay roofu bu wóor na ne taw baa ngi ñëw. nusuran kon jamu la ci bushran boog jamu la ci bashir. loolu bokk na ci li ko gën a firndeel, ndax baatu bushran ji ak baatu nusuran dafa bari ay njàngin. am na ñuy jàng nusuran, dañuy jàng nusuran, am ñuy jàng nusuran, am ñu jàng bushran, am ñu jàng bushuran, am ñu jàng nashran. yëpp ay njàngin la, waaye njàngin yëpp daanaka manis na leen a tawji ci biir alquranul karim. bu dee njàng mi ñu jàng léegi te Hafs di ko jàng mooy bushran, ñu wax léegi ne mooy jam'u bashir. loolu yàlla gën na ko leeral ci yeneen barab. suratu ar-Rum ne wa min ayatihi an yursila riyaha mubashiratin. bokk na ci kiimaani yàlla yi mu yabal ay ngelaw. wa min ayatihi an yursila riyaha mubashiran bayna yaday rahmatihi. ok, bokk na ci kiimaani yàlla yi yabal gi muy yabal ngelaw loo xam ne day bégle bayna yaday rahmatihi ci kanam taw bi. bayna yaday rahmatihi ci kanam taw bi nga xam ne maanaam moo jiit taw bi. rahmalat moo tax ñu firee ko almatar, muy taw. suñu borom ak ko tuddee ci ay barab yu bëri bëri. wa huwa alladi yunazzilu alghaytha min ba'di ma qanatu wa yansuru rahmatahu. yàlla mooy ki nga xam ne mooy wàcce taw bi gannaaw boo xamee ne nit ñi naagu nañ, mu tesaare rahmatahu wa yansuru rahmatahu. foofu li muy tekki mooy ab tawam. kon maanaam taw bi ci boppam rahma la, mu yërmaande. ci beneen barab suuratu Ruum ba tey sunu borom mi ngi melal ne bu tawee ba àggal nga gis mu ne fanzur ila athari rahmatillah kayfa yuhyi al arda ba'da mawtiha, wala fanzur ila athari rahmatillah. xoolal jeexiti yërmaande yàlla ji nan lay fekk suuf soxan daa dee woon wet mu dundal ko. kayfa yuhyi al arda ba'da mawtiha. kon bu fekkee ne dañoo jàng nag wa huwa alladi yursilu riyaha nushran, su boobaa jamu nashir lay doon, mooy maanaa lemmi.
ndax day mel ne ngelaw li fi mu toll nii dal gi mu dal daa mel ne dañ ko taxañ saa boo xamee ne suñu borom subhanahu wa taala lemmi na ko nag mu daal di tasaaroo nga xam ne da koy lemmi mu tasaaroo bay na day rahmatihi ci kanam taw bi nga xam ne balaa taw bee ñëw ngelaw loolu ci boppam moo fi jiitu kon yàlla mooy ki yebal ngelaw yi waaye fii daanaka waxut ngelaw yooyu bu leen yebalee ana lu ñuy def ngelaw yooyu boo demee sourate Rum dalaa wax ne la bu leen yebalee fa tusiiru saxaaban ñoom ñooy jeqi niir yi ñooy dajale niir yi bañ dajaloo niir nekk fa la nga gis ko muy daw nii niir nekk fa la nga gis ko muy daw nii ba yàgg ñu dajaloo fa tusiiru saxaaban nga xam ne mooy jeqi niir yi ci boppam mu ñoom ngelaw yooyu hatta ida aqallat bu demee ba yanu aqalla fulaanun ash-shay'a mooy rafa'ahu buñ ne diw aqalla diw mooy yanu hatta ida aqallat bu demee ba nga xamee ne yanu na hatta ida aqallat mooy bu demee ba nga xam ne yanu na wala sëf na ñoom ngelaw yooyu suñ demee ba nga xam ne sëf nañu ñoom ngelaw yooyu saxaaban ay niir yoo xam ne siqaalan yu diis gann la ndax li nekk ci biir niir yooyu ci ab taw dafa bari yenn yi da leen di jeqi yenn yi da leen di composé xam nga yenn yi da leen di isaara mooy da leen di jeq ñu jeqee ko yenn yi maanaam mu taalif leen mooy mu leen di boole te loolu kenn ku nekk xam na ko ci bu dee waaja taw da ngay gis niir yoo ngelaw yoo xam ne si dafay jeqi niir yi bañ jeqee ko nag mu soog leen di nag leen composé alam tara anna Allah yusji sahaban summa yu'allifu baynahu am na beneen barab boo xam ne fi ngelaw yi kon bokkuñu lu ñuy liggéey am na ngelaw yoo xam ne liy seen liggéey mooy jeqi niir yi bañ jeqee ko am yoo xam ne liy seen métier mooy dajale niir yi bañ dajaloo am yoo xam ne liy seen métier mooy talqiix niir yi maanaam wa arsalna riyaha lawaqih bayna yaday rahmati hatta ida aqallat buñ demee ba nga xam ne yanu nañ ñoom ngelaw yooyu saxaaban ay niir yoo xam ne si xaalan dañoo dis gann ndax li nekk ci biir ci am ndox dafa bëri suqnaahu nu daal di koy mandale moom ndox moomu li baladin mayit réew moo xam ne dafa deewoon wet suqnaahu li baladin mayit réew moo xam ne maanaam daanaka xayawaan ya fa nekkoon xaw nañoo faatu daanaka waa dëkk ba xaw nañoo naagu ci yërmande yàlla suqnaahu nu mandal ko moom ndox moomu li baladin mayit kon dafa mel ni ki taw bi nit ñi mënuñu koo ñàkk wa illa bekkoor bu mag a mag mooy am boo xam ne xayawaan yi mën nañ cee faatu mala yi dañ ci faatu doomu aadama yi tam kadalik bu nawet amul kenn ku nekk xam ne ne fi nga nekk sa kër la lay fekk nga yëg ko suqnaahu li baladi mayit balat fa anzalna nu wàcce nun yàlla bihi ci fu muy dellu bihi am ñu ne bihi mi ngi dellu ci ndox moomu fa anzalna nu wàcce bihi ci ndox moomu fa anzalna nu wàcce bihi ci réew moomu laa bëgg a wax maa ngi juum réew moomu nga xam ne daa faatu woon ba dee wett ba xayawaan yooyu waaj a faatu fa anzalna nu wàcce bihi ci réew moomu almaa ndox mu bari moomu nga xam ne mu bàyyi ko ci niir yooyu buñ ko wàccee fa axrajna nu génne nun yàlla bihi ci ndox moomu min kulli samaraat mboolem xeeti gàncax yi nga xam ne yaa ngi leen di gis mu jàngal la ci leneen nag ne kadalika noonu nuxriju la ñuy génnee nun yàlla almawta way faatu yi nekk ci seeni biir yi bàmmeel ëllëg yawmal qiyaama loolu misaal la moo xam ne misaal xëy la mooy kenn ku ne xam ne fii ñu toog dara sow waaye bu fekkee ne yàlla sotti na fi am ndox boo baagantee ñaari yoon boo dellusiwaatee dañ fi fekk ay gàncax yoo xam ne dañuy génn di bëtt suuf si di génn mu xamal la ne la noonu nga xam ne noonu la yàlla fekkee ab dëkk boo xam ne daa dee wet suuf sa wow korong wa taral arda hamida yow nga gisal sa bopp suuf si maanaam mu dal fa ida anzalna alayha almaa ihtazzat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij dalika bi anna allah huwa alhaq wa annahu yuhyi almawta wa annahu ala kulli shay'in qadir maanaam kon loolu am njàngale la loo xam ne ñu doon weddi dekki buñ leen ko wanee nii ñu gisal ko seen bopp danañ daal di xam ne dekki kon lu yomb yomb yàlla la am na beneen barab boo xam ne fa suqnaahu ila baladi mayit dégg nga bi muy jeex mu ne kadhalika nushur
kadalika nushur dekki gi noonu la mel maanaam bu ñuy dekkal ëllëg jaam ñi noonu lay demee kadalika nuxrijul mawta laallakum tadakkaruun ndax ngeen mën a tadakkur mën a fàttaliku borom bi subhanahu wa taala kon kama ahyayna al arda ba'da mawtiha bin nabat kadalika nuxrijul mawta min quburihim ba'da ma kaanu rufatan mutamaziqin loolu istidlal waadix la ci ne laa farqa bayna al amrayn ki nga xam ne day weddi dekki jàpp ne mënta nekk kon na weddi ne maanaa suuf si wow korog yàlla mënu ci génn gàncax ñoo bokk benn at koo xam ne fii da ngaa wax ne yàlla mënta dekkil jaam ñi kon na nga weddi ba tey ne suuf si nga xam ne dara soxu ci kasaar ki yàlla mënu cee génn gàncax mënu cee génne gàncax te loolu defe naa bu ko weddi itam inkaarul maxsuusaat la mooy luñ mën a teg loxo loo mën a gisal sa bopp nga weddi ko loolu la fa axrajna bihi min kulli samarat kadalika nuxriju l mawta laallakum tadakkaruun buntu boobu suñu borom fii nii aaya bi suñu borom ubbi na fi buntu bu am solo mooy buntu bu tafakkur mooy di xalaat ci kiimaani yàlla yi ak di xalaat ci may yi suñu borom yi li nga xam ne mi ngi koy defal doomu aadama waxtu wu nekk nga di ko xoolub koo xam ne da ngaa bëgg sa ngëm du gën a dolleeku ak xoolub koo xam ne si da ngaa bëgg yàlla ci boppam gën laa yéem ndax yàlla moom yéemi na waaye waxtu wu nekk loo gën di xalaat mu lay gën di yéem te noonu mu lay gën a yéem noonu la sa xol di gën di dunde ndax xol dana di dund ci fàttaliku gu muy fàttaliku maanaam kiimaani yàlla yi nga xam ne yëpp daf koo war te lépp di yërmaande ju fees dell kadalika nuxriju mawta la'allakum tadakkarun borom bi subhanahu wa taala daa di tudd nag suuf yi nga xam ne ñoo nekk fii ci kaw suuf ndegam wax jot jub na am déet wa ala kulli xaalin suuf yi tolloowuñ ay degré suuf xam nga taw bi ci kaw suuf lay wàcc waaye suuf yooyu ci boppam ba tey tolloowuñ ndax wal baladu at tayyibu maanaam réew moo xam ne suuf sa daa baax bu ca ab taw wàccee yaxruju day génn nabaatuhu gàncaxam ga bi idni rabbihi ci ndigalul boroomam bépp suuf boo xam ne maanaam bépp dëkk boo xam ne yàlla dafa def seen suuf baax dafa am dëkk yoo xam ne seen suuf dafa baax bu fa yàlla wàccee am ndox bu gàncax ga génnee dafay nekk gàncax goo xam ne fii gàncax gu baax lay doon nabaatan xasanan lay doon waaye loolu déggiñ ci bi idni rabbihi jooju mujj wax moo la xamal ne jëmmi ndox mi wàcc képp taxut ab taw dara sax lépp loo xam ne fii yaa ngi ko gis fii mu taxaw ci ndigalu yàlla la taxawee wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu gàncaxam dana génn bi idni rabbihi ci ndigalul boroomam walladi loolu borom téere bi nee na fa laysat al asbaabu mustaqillatan bi wujudi al ashyaa loolu lu ma taxam la mooy asbaab yi nii rek nekkuñu dañoo beddeeku ci amal yëf yi maanaam asbaab yi faw coobareel yàlla roofu ca mu soog a sotti wa illa bu doon loolu kon bañ sànne Ibrahima ca sawara wa faw mu lag waaye idin dafa amul sawara moo amul ndigal ci ndigalul boroomam kadalika léeg-léeg ndox mu bëree bëri sotteeku ci barab ba nga defee ne dana fa naatal dara waaye du fa naatal dara mooy dajee amul ndigal ba tey wa fil ardi qita'un mutajawiraat maanaam suuf si dafa am ay qita' yoo xam dañoo dendante yii day gàncax saxal gàncax gu naat lii du saxal dara lépp suuf la loolu pour nga xam ne lépp ci coobareel borom bi subhanahu wa taala lay dox mu ne walladi xabusa maanaam lépp loo xam ne nag dafa bon ci suuf yi nga xam ne dañoo nekk ay mujahid nee na mooy suuf soo xam ne fii suufu xorom la si baax suuf soo xam ne fii maanaam dafa saf xorom kooku laa yaxruju du génn wala du génne laa yaxruju du génn illa nakidan gàncax ga du génn illa nakidan mooy laa nafaa fihi wala baraka même gàncax ga mën naa génn waaye du am benn njëriñ laa yaxruju illa nakidan borom bi subhanahu wa taala ne kadalika niki nooni nusarrifu al ayati la ni xeetale nusarrif mooy tasrif mooy bu ma la joxee kimtaan gi wëlbati waat la joxaat la kimtaan gi wëlbati waat joxaat la kimtaan gi di la ko tasrifal mooy di la ko tanwial li qawmin yashkurun waaye nag ci ñi nga xam ne ñi ngi sant yàlla li qawmin yashkurun xam nga li nga xam ne mooy wàcc ci kaw bàyyi ko asamaan jëm suuf ci loo xam ne fii maanaam waroon naa tax nit ñi daje ngir sante ko yàlla waaye fi mu day mel ne fu naataa ngi gën a bëree foofu la nit ñi gën a mën a bewee la gënoon a jaadu mooy dafa mel ne que buñ ne biig daa fanaanee taw bis boobee mbooloo mi dajaloo xalaat ñoom lu ñuy delloo yàlla njukkal ci lii mu leen defal démb biig ci guddi
te mu wóor leen ne maanaam amul lenn loo xam ne fii yelloo nañ ko ci kaw lii nga xam ne moom la fat waaye ci bis boobee nga xam ne ca la leen suñu borom ubbile buntu foofu lañ ko gën a mën a fàtte kon mu def nuróole gi yàlla di nuróole wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbihi borom xam yi wuute nañ ci am na ñu ne suñu borom day misaal koo xam ne si dafa gaaw a dégg sari'ul fahmi la nit ku gaaw a dégg koo xam ne masala muñ ko jàngal dafa koy teel a gaaw a dégg mu di ko nuróole al baladu tayyib nga xam ne yaxruju nabaatuhu bi idni rabbihi koo xam ne si maanaam balit la dafa gàtt xel nga xam ne li nga koy wax mënu koo dégg mu di ko nuróole wala di xabusa laa yaxruju illa nakida yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne bu gudd la dane misaalum li nga xamee ne moom la ma yàlla yónni ci xam-xam ak njub daa mel na taw bu bari boo xam ne daa sottee ku ci suuf nag da cee am ay barab yu bokkut fa kaanat minha naqiya qabilat al maa fa anbatat al kalaa wal ushb al kathir ne am na ci barab yoo xam ne dañoo nangu ndox mi gàncax gu bari sax ca ñax mu bari sax ca doomu aadama yi mën cee jëriñ am ci ay ajaadib yoo xam ne ñoom dañoo téye ndox mi waaye saxaluñ ca dara waaye téye nañ ndox mi ba nga xam ne bu nit ñi ñëwee danañ ci mën a tànq di ca naan ak di ca wëgg am yeneeni barab yoo xam ne nee na xiyaan lañ muy ay xur lañ duñu téye ndox mi duñ saxal gàncax daane loolu misaalu mooy koo xam ne da ngaa dégg diine yàlla ji yàlla jariñ la ci li nga xam ne moom la wàcce woon ci man ba noppi nga jàng ko ba mbool bati ko nag jàngale ko xamle ko loolu muy misaalum suuf si nga xam ne dafa nangu ndox ba jël ndox ma téye ko saxal ci gàncax nit ñi di ci jëriñ mu ne misaalum ajaadib yooyu mooy koo xam ne li ma yàlla yónni jéemu caa sax xalaat lam yarfa lahu bi dalika ra'san maanaam jéemuta nangu som njub gi nga xam ne moom la yàlla yebal moom la ma yàlla yónni jéemu ci bàyyi xel am ñoo xam ne sax jàng nañ ba xam ku ñëw ñu jox la masala waaye ñoom jëfewuñu mooy ajaadib yooyu nga xam dañuy téye ndox mi waaye duñu saxal dara su ko defee ñeneen ña nga xam ne dañ ko téel doomu aadama yi daal ku ñëw moom mën caa jëriñu ndax kenn ko nga xam ne yàlla dana dëgëral diine ji ci waa joo xam ne si ab kàccoor la inna allaha yu'ayyidu hadha din bi rajulin fajir waliyaasu billahi taala borom bi subhanahu wa taala kon soññee ne fii buntu bu am solo mooy buntu di xalaat ndax xalaat dana tax sax xol ci boppam nekk xol boo xam ne buy dund lay doon te bu dundee rek nga daal di yëg ci bànneex loo xam ne du yem ak ba xol ba dunda gut bisu borom noppee ci loolu nag mu dugg ci di nettali ay xisas ay anbiya ay yonent yoo xam ne dañ fay nekkoon yàlla yónni woon leen woon ci jaam ñi ci boppam itam nanguwuñ la nga xam ne moom la ñu indi xanaa di leen weddi ak fa seeni mbir mujj kam ci njëkk a tudd mooy yonent yàlla nuuxin mi nga xam ne bi aadama jàllee moom la yàlla njëkk a yónniwaat ci kaw suuf bu nuuxin jàllee bu yonent yàlla aadama jàllee ki fi yàlla njëkk a yónniwaat ci kaw suuf mooy yonent yàlla nuuxin moom la doore qissa gi ne wa laqad arsalna nuuxan ila qawmihi nun yàlla noo yabaloon nuux ila qawmihi ci aw nitam nga dégg ci ne kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam dong la yàlla yónni ci ñëpp waaye yonente fi jiitu woon yëpp ci seeru nit lañ leen yónni bu dee yonente bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom dane ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas kon ñëpp lañ ko yónni moo tax maanaa kenn la jëfam doonut aw lay ci kaw sharia waaye sharia moom ku jëf ku nekk mu am lu mu cay wax xam nga maanaam li ma bëgg wax mooy sharia xaakima la nekkul maxkum nit su jëfee dara kenn du wax ne maanaam lii walaabul na parce que def na ko ndax moom jëfam nekkul loo xam ne day àtte sharia waaye sharia mooy àtte jëfam ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla daf ko yónni ci xeet yëpp nit ku ñuul ak ginneeg ñëpp fa bu'istu ilal aswadi wal ahmar al ahmar mooy jinne ana nuuxin ba ko yàlla yónnee ci aw nitam lan moo ko taxoon a jóg mooy ñu jaamu yàlla dongu baat la boo xam ne wayefut mooy jaamu yàlla dongu gëm yàlla dongu fa qaala yonent yàlla nuuxin ne yaa qawmi yéen sama nit ñi ubudullaha jaamu leen yàlla dongu ndax kat maalakum amu leen min ilahin ab buur
gayruhu budul seen borom amuleen kenn koo xam ne ilaah la kudul yàlla amuleen ilaah kudul yàlla mooy amuleen koo xam ne daa beddeeku di leen wërsëgal kudul yàlla amuleen koo xam ne mooy doxal seeni biir kudul yàlla kudul yàlla maxluuq la dañ koo bind saaniyan mooy mudabbar la mooy maanaam yàlla nekk ci ginnaawam di doxal ay mbiram kenn tëdd biirut addina bi kudul yàlla yudabbiru al-amra ma min shafiin illa min ba'di idni kon nag wa'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu kudul yàlla itam maanaam asamaan ak suuf amu fi benn cër tayit loolu mooy li yàlla saxal walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli ndax buntu bi nga xamee ne mooy buntu shirk ñeenti yëf dong moo ciy dugal doomu aadama ñeenti yëf ba ja jiitu mooy li ñuy tudde ak milkiya mooy nga defe ne ku dul yàlla daa moom ci nguurug yàlla gi dara su boobaa loola mën na laa jural nga shirk mooy boo defee ne ku dul yàlla moom na ci nguurug yàlla gi dara mën ngaa shirk bu fekkee ne dañ laa leeral ne ku dul yàlla moomut ci nguurug yàlla gi dara kon mën ngaa dugg ci buntu shirk maanaam buntu ne kon dafa bokk ak yàlla nguur gi maanaam dañ koy séddale ci Malik di wax Malik bu jiitoo bu Malik jàllee ñu teg ci li nga xam ne mooy sharik bu sharik jàllee ñu teg ci li nga xam ne mooy zahir bu zahir jàllee ñu teg ci shafia mooy da ngay defee ne kii ngay waaj a bokkaale yàlla nguuru yàlla gi am na ci dara ñu ne la amu ko ci de nga ne kon sharik la moog yàlla bokk nguur gi ñu ne la déedéet nga ne kon zahir la doon na jàppale yàlla ci wet ñu ne la déedéet nga ne kon shafia la mooy mën na maa tollante fi yàlla xam nga lan mooy shafaa am ram lu muy tekkee bu fekkee ne diw mi dafa am lu mu soxla ci diw mi moom bu demee moom fardu la kenn la waaye su ma jëlee ma tollanti ko man maay shafia bi loolu la baat bi teg ci arab mooy koo xam ne si da lay tollanti yow doo doon yow dong da lay tollanti maanaam di dox sa diggante ak sa borom suñu borom ne loolu moom mën naa am sax waaye day fekk kooku ma digal ko ana nu ko yàlla tartibe ni ma ko waxee noonu la ko tartibe ci benn barab dàqandoo ko ba mu jeex tag mu ne qul ud'u alladina zaamtum min dunihi wala min dunillah yow yonent bi alayhi salatu wasalaam na nga wax nit ñi ne leen jaamu leen lu ngeen mën a foog te du yàlla laa yamlikuuna misqaala darratin fi samawati wala fi l ard loola moom sa yaakaar day daal di dem mooy lu dul yàlla asamaan ak suuf moomu fi lu toll ne ki dara su ma jëloon sama loxo bi sëpp ko ci suuf tepp suuf boobee dara ko gën a tuuti ndax dara moom bët mënu koo gis lu toll ne ki dara nag ku dul yàlla moomu ko ci asamaan moomu ko ci suuf nga ne loolu leer na ma kon ku dul yàlla moomu fi dara waaye mën naa mu bokk ak yàlla ngóor gi mu ne wa ma lahum fihima min shirkin asamaan ak suuf kenn bokk koog man nga ne kon dañ am na ñu la ci doon jàppale wu mu ne wa ma lahu minhum min zahirin wa ma lahu ñeenul yàlla minhum ci ñoom ñooñu ngeen di jaamu te duñ yàlla min zahirin kenn ku ci doon jàppale yàlla nga defe benn muy shafaa mu ne shafaa man na am waaye ma digle ko wala tanfa'u shafaatu indahu illa liman adina lahu xanaa ku ko yàlla digal loolu lim lay jural mooy sa yaakaar jëpp da nga koy dagg ci mindeef daal di koy jëmale ci sa borom subhanahu wa taala nuuxin ne leen inni man mii di nuuxin day donte ci ulul azmi yi laa bokk di yonent bu bokk ci ulul azmi ñi yàlla gën a fonk axaafu alaykum maa ngi ragal ci seen kaw adaaba yawmin mbugalum am ab bis boo xam ne azimin bu rëy rëy lay doon mooy bu fekkee ne lii ma leen di sant nanguwu leen koo def day mbugalum yàlla dana dal ci seen kaw ana lan la ko aw nitam tontu qaala al malaw kilifa ya nga xam ne ñoo nekkoon ca dëkk boobee di ay boroomi xaalis nekk ñoo xam ne dañoo am ñu leen topp lii aada mooy ñoom li ci gën a bari dañuy réyréelug dëgg duñu womatul benn yonent ndax dañoo amul ñu leen di topp ba pare ñu wëlbatiku nag di topp waate day jafe ci ñoom qaala al malaw mbooloo wax min qawmihi ci aw nitam moom nuuxin ne nuuxin inna nun la naraaka dañu laa gis fi dalalin mubin ci sànku tegu leer nañ yow mi da ngaa sànku maanaam da ngaa sànku boroom téere bi ndeysaan xam naa ku gëm yàlla la léeg-léeg day wax waxin woo xam ne nee na falam yakfihim qabbahahum allah annahum lam yanqaadu lahu doyoon na leen sëkk ñu bañ koo womatul waaye womatuluñ la ba pare tuumaal la
xam nga bu ma la wooyee ci yàlla boo nanguwut sax man ngaa bàyyi waaye nag di ma tuumaal man far benn yoon daa di koy sikkal goo xam ne bu yéeme la te mooy askanale ko ak dalal mooy ak réer bu fekkoon ne dañ ne ko da ngaa réer képp yam ca waaye dañ ne ko da ngaa réer gu fés inna la naraaka fi dalalin mubin loolu mukaabara gënu koo rëy xam nga ne ñi nga xam ne ñoo dem di jaamu luñ yettal seen bopp déggut gisut jëriñu leen dara ñoom ñoo sànku waaye li arab naan ramaani bi daa'iha summan shallat daa wére di ba noppi jiiñ ma ko daa wére di ba noppi wëlbati ko jiiñ ma ko loolu moo leen dal ndax ñoom li ñuy jaamu ñoo ko yettal seen bopp te loola déggut gisut jëriñu leen dara kon ñoom dañoo war a wax ne inna nara anfusana fi dalalin mubin tafaddal kaay li nu woo doo ngay dégg nun danoo réer no nekk ci réer gu leer nañ ndax nun ñu doon jaamu loo xam ne déggut gisut ñun ñoo réer waaye gis nga ñun ni ñu tuumaale gale ne ko inna la naraka fi dalalin mubin képp ku ñu tuumaal da nga koy dindi ku ñu tuumaal dindil tuuma ja yonente bi di wax day moo gën a xam ne réerut waaye taxut mu ne man taxut mu bañ leen a tontu waaye da leen a tontu qaala mu ne leen yaa qawmi yéen sama nit ñi laysa bi dalaala genn xeetu réer gu nekk ci man amul laysa bi dalaala du genn façon réer goo xam ne daa nekk ci man dara jotuma kon loo ciy déggee bu ma nee laysa bi dalaala réeruma loo ciy dégg kon innama ana haadin muhtad man ko gindeeku la te it nim gindeekoo mooy ni yonente yi ko jiitu woon gindeekoo rek te yonente yëpp ñoo gën a gindeeku kudul ñoom ñoo la gën a gindeeku ndax yàlla leen gindi moom mubasharatan ba noppi digal leen ñu gindi doomu aadama yi kon moom dàq na liñ ko tuumaal donte xam ne loolu leer na naññi ne moom defu ko waaye mu dàq ko mooy buñ la tuumaalee tuuma joo xam ne mën naa jur ñi xamut naan maanaam gaañu comme que ñëpp ko waxandoo ndax ñoom innaa lañ wax ñoom ñëpp ko waxandoo comme que nit ñëpp ko waxandoo nee nañ daa réer maanaam mën naa am borom xel mu gàtt jàpp ca loola waaye moom mu weddi loolu daan ne li fi nekk mooy walakinni rasulun min rabbil alamin man ndaw laalu bàyyi ko ci borom mbindeef yi min rabbil alamin borom mbindeef yi fi ngeen ko déggati yàlla rek la walakinni rasulun min rabbil alamin rabbi wa rabbukum wa rabbu jamii alxalqi alladi rabba jamii alxalqi bi anwaa'i tarbiya sama boroom tey seen boroom tey boroomum ñëpp mooy ki nga xam ne moo yar ñëpp bi anwaa'i tarbiya tarbiya mooy maanaam rububiya li muy tekki mooy suñu ab laat mais ka ko jële ci dallu wuy jar ñeent fukk jotutu ko wuy jar téeméer di ko jot loolu mooy tarbiya mooy ki lay jële marxala ila marxala ki lay jëlee min doofin su ma jaara min baadi doofin quwa su ma jaara mbedi quwatin doofa kooku muy rabb mooy ki nga xam da lay jëlee ci marxala di yóbbuwaat ci marxala waaye sa borom jaam mi lay xool moom jëlee wala ci benn étape yóbbu la ci benn étape ko du sa rabb walakinni rasulu min rabbil alamin uballighukum damaa ñëw di leen jottali risalaati rabbi sama wazifa bi ma tax a jug mooy ma jottulu leen lettre sans borom loolu moo ma tax a jug uballighukum risalaati rabbi wa ansaxu lakum tafasiye na leen a laabire kon nasaxtu mën naa am nga ne nasaxtuhu bu la neexee nga ne nasaxtu lahu moo gën a am fasaxa wa ansaxu lakum ma leen di laabire te it li tax ma leen di laabire sañ naa ko ndax xam naa ci yàlla lu ngeen xamul wa alamu min allahi ma la taalamun xam nga loolu Ibrahima waxoon na ko bàyyam ne ko inni qad jaani min al ilmi ma lam yaatik yàlla jox na ma ci xam-xam lu mu la joxut kon war nga maa mën a diglu fattabi'ni ahdika siratan sawiyan loolu la kii wax wa a'lamu min allahi ma la ta'lamun xam naa ci sama borom subhanahu wa taala loo xam ne xamu leen awa ajibtum ndax daf leen a yéem an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum ak fàttali koo xam ne day bàyyi koo ci seen borom te ki ko indi du malaayika nga xam ne mbindeef la comme yéen loolu de moo leen jaaxal te loolu jaaxal aw nitam moo jaaxaloon mbooleem niti yonente yi alquran nee na fi surat al isra wa ma manaa annaasa an yuminu id jaahum alhuda illa an qaalu abaasa allahu basharan rasula ñëpp ko wax ku yàlla fu yàlla ma sa yeble rek ñooñu loolu la ñu wax abaasa allahu basharan rasula kon nag léegi yàlla day yeble ndaw loo xam ne maanaam mbindeef lay doon
gis nga suñ borom qaalat rusuluhum afillahi shakk ba mu doxee tuuti dane in antum illa basharun mithluna yéen du ngeen ñenn ñu dul mindeef comme ñun te it wax dëgg yàlla loolu du lay mooy ki may woo mindeef la comme man loolu du lay de ndax yow li nga soxla mënta am mooy malaayika dikki la woo te doo malaayika atnu malaayika qul law kaana fi l ardi malaikatun yamshuuna fi l ardi nazzalna alayhim min as-samaa'i malaka rasulan bu fekkoon ay malaayika ñooy dund fii ci kaw suuf kon yàlla bu yeble malaayika la yebal waaye ay malaayika dañu fay dund walaw nashaa'u la ja'alnaa minkum malaa'ikatan fil ardi yaxlufuun fi ay malaayika dund fi ay nit fi dund kon bu ñuy yeble nit lañuy yebal walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min allahi ma la ta'lamun loolu def nañ ko yonent bi alayhi salatu wasalam ba suñu borom naan akaana linnaasi ajaban an awxayna ila rajulin minhum bal ajibu an jaa'ahum mundirun minhum fa qaala alkafiruna hada shay'un ajib loolu daal moom naka jekk da leen a jaaxal mooy mindeef di wax ak ay mindeef naan leen yàlla am yoon aw ajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundirakum da leen a yéem léegi zikr gu leen bàyyikoo ci seen boroom jaare ci jëmm ju bokk ci yéen liyundirakum ngir mu xupp leen wali tattaqu ak ngir ngeen mën a am li nga xam ne mooy taqwa ragal yàlla zahiran wa batinan tayit ci loolu ngeen di amee yërmaande yàlla wala allakum turhamun ak it ñu mën leen ndax lee sa borom mën leen a yërëm kon yonente yi li leen tax a jóg awalan da ngay jël mooy li yundirakum mooy dañoo ñëw xupp jaam yi buñ la xupput doo mën a ragal yàlla li yundirakum wali tattaqu dañ lay xupp ci mbugalum yàlla mu nekk ci sa kanam boo topput yàlla nga mën a tiit taqwa daa di am mooy li la yàlla aaye nga bàyyi ko tey li la yàlla aaye boo ko bàyyee rahma yàlla daal di ñëw mooy wala allakum turhamun waaye nit ñi bu ñu leen bàyyee nii kenn xupp leen bàyyi leen ñu dund ci jàmm nii rek su boobaa ragal yàlla gi nga xam ne moom la yàlla soxla ci jaam ñi duñ ko am ndax li gën a yéeme mooy koo xam ne bis penc ragalu fa dara koo xam ne bis penc mi ngi ko dëgmal ak nim tiitloo ba suñu borom tudde ko yawman saqilan wa yadharuna waraahum yawman saqilan bis bu diis inna zalzalata saati shay'un azim moom muy waaxu yuy rek te yëgalu ko yaramam te it kenn xupp ko ci loolu musiba la moo tax yonente yi seen métier mooy xupp doomu aadama yi dëgg la dadañ boole diggante tabshir waaye keñal li tubashira bihi maada li tubashira bihi almuttaqin ñi ngay bégal mooy almuttaqin kenn du fekk ñoo xam ne di maanaam ay fujjaar lañ nga leen di bégal li tubashira bihi almuttaqin wa tundira bihi qawman luddan ñi nga xam ne ñoo dëng dañ leen di xupp waaye kenn du leen bégal ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla nag ñu bégal leen li nga xam ne jaam bi da ko war a gëm mooy gis nga àjjana jële nga xam ne yaatuwaay baa gën a yaatu asamaan ak suuf bul defe ne kenn dana fa dugg ku dul ku gëm yàlla ak ay yonenteem alquran nag laay wax suratul hadid saari'u ila maghfira min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi as-samaa'i wal ardi u'iddat lilladina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullahi yu'ti man yasha u'iddat ñan lañ ko waajal lilladina amanu billahi wa rusulihi ñi gëm yàlla ak ay yonenteem ñooñu la yàlla waajal te yàlla ay waxam dara mënu caa dañ dara mënta dañ ci waxi suñu borom subhanahu wa taala nooxin ànd ak lii mu wax lépp fa kaddabuhu ñu weddi ko gannaaw weddi nañ ko nag bi yàlla waxee ne weddi nañ ko waxut sax yoon yi nga xam ne ci lañ jaar ba weddi ko ndax xam ngeen yonent yàlla nooxin jaar naag ay nitam ci ay yoon yu bëree bëri yoo xam ne fii day dàgg santeeg ñoom lu mu wax ñu tekki dara ma naraaka tabaaka illa alladina hum aradiluna nun daal gisuñu la mu lay topp lu dul ñi nga xam ne ñoo gën a suufe ci nun man nit ñi gën a suufe ci nun ñoo la topp kon maanaa yow woote bi ngay woote bu fekkoon ne dëgg la kilifa yee lay topp waaye illa alladina hum aradiluna tey ñooñu ay baadi ra'yi lañ mooy xalaatuñ da ngaa wax rek ñu ñëw fekk si la xalaatuñ te it gisu yéen ñi la topp wax dëgg gisuñu ci wàllu situation bi addina leen lu ñu war a gëne wa ma nara lakum alayna min fadlin te it danoo defe ne sax da ngeen di fen nag bal nadunnukum kadibin ak ñoo ñàkki teggin waaye bal nadunnukum kadibin waaye gis nga duñu wax ne bal nuuqinu de
bal nazunnukum dara wóor leen dañoo njort ne kaadibiin maa naraaka taba ci beneen barab suñu borom ne ba mu leen waxee ne leen toppal dañu anu'minu laka dañ lay gëm noonu wattabaaka al ardaluun ñi gën a suufe ci nun topp la ñu lay gëm kon loolu du miqyaas mooy ñi nga xam ne toujours ñooy topp yonente yi foo leen fekk ay nit lañ doon yoo xam ne di ñu néew doole lañ doon parce que ñoo am ñu yenn gàllankoor yu leen di gàllankoor maanaam nekkuñu ay boroomi pouvoir yoo xam ne si dañuy xalaat naan buñ bàyyi suñ pouvoir bi nangam ak nangam ñoom ay nit lañ doon yoo xam ne si boo leen wooyee rek ñu dalee fekk si sens borom bi subhaanahu wa taala bi mu waxee wa ma naraka tabaaka ci beneen barab illa alladina hum araduna baadiya ra'yi wa ma nara lakum alayna min fadl bal nadru kadibin noo inda leen wax ne yaa qawmi araaytum xibaar leen ma in kuntu su fekkee ne damaa nekk ala bayyina min rabbi bu fekkee ne man demleewu ma fekkleewu ma xam nga demlee ko fekkle mooy koo xam ne li mu wax wóoru ko waaye man bu fekkee ne damaa nekk ala bayyina min rabbi li ma nekk lu leer naññi la lu bàyyi koo ci sama borom wa aataani rahma min indihi yàlla jox ma yërmaane joo xam ne ma nga bàyyi koo fa moom fa ummiyat alaykum yërmaane joojee wala lii ma yàlla jox ñu gumbaal ko ba yéen gisu leen ko est ce que kon damay ñëw di leen ko imposé anulzimukumuha wa antum laha karihun bu ma yàlla joxee li nga xam ne mooy ak gindeeku ma gindeeku mu jox ma yërmaane ju bàyyi koo fa moom yéen yàlla muur seeni bët ba gisu leen ko kon da ngeen a defee ne ma damay ñëw di leen forcé ngeen jël ko te fekk ngeen bañ ngeen lànk ne du ngeen ko jël anulzimukumuha wa antum laha karihun du ma ko def su ngeen gëmul rek bàyyi ma bàyyi waaye du ma leen forcé pour ngeen jël ko teg ci ne wa yaa qawmi laa as'alukum alayhi maalan man saa woote bii laajuma ci alal de amut kii de xaalis bu ñuy laaj de xaalis bu ñuy laaj ci woote lu jëm ci yàlla kenn du ci laaj dara loola moo cay cosaan rawatina bu dee daawa boo xam ne fii daa war a àgg ci xeet wi yëpp soo xam ne fii danaan dajaloo leen ma defal leen benn waxtaan bu jëm ci suñu borom bu ngeen noppi ngeen jox ma nangam nangam loolu du cosaan ci l'islam daawa bi dafa war a tasaaroo ndax buñ ci gàllee ab xaalis rek ñu bëri bëri maanaam dañ naan tey demuñu ndax dañu yorut rasul borom naa ci benn borom naan ko am taf alo muy wax gaa ñi nga xam dañoo wuyur yonent sallallahu naan waaw am taf alum xarajan waa xanaa da leen di laaj ak payoor ne ko fa xaraaju rabbika xayrun sa payooru boroom a gën wa xayru raziqin kon li cosaan ci du woote ci yoonu yàlla mooy dara ci juddoo wa yaa qawmi laa as'alukum alayhi maala in ajriya illa ala allah sama bi yool ma nga fa yàlla subhanahu wa taala ñii ngeen bëgg ma dàq leen nag dama leen du dàq xam nga dañoo bëggoon ñi ko topp tey ñu suufee mu dàq leen bu ko defee ñoom ñu soog a ñëw loolu waxoon nañ ko yonent bi alayhi salatu wasalam ne ko ay Bilaal ak ay Ammaar ak ñu néew doole ñi nekk ci jotaay bi daal ñun bala ñoo dugg ci lislaam ji da nga leen fi jëlee mu dem ba di ko waajale suñu borom subhanahu wa taala ne ko déet wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha moom itam nee na wa ma ana bi taridi alladina amanu man jiimu maa dàkku mukk ñi nga xam dañoo gëm yàlla te topp ma tekki lu am solo mu ne innahum mulaqu rabbihim ñii ma topp lu yàgg-yàgg danañ taseeg seen borom mu fay leen seen ngëm ji man réglé wu ma leen in xisaabuhum illa ala rabbi law tash'urun te beneen barab loolu la wax in xisaabuhum illa ala rabbi yàlla moo leen di réglé tekki ne walakinni araakum qawman tajhaluun yéen ñii laa gis ngeen nekk ay nit ñoo xam ne da ngeen a réer tekki ne waaw man sax bu ma leen dàkk woon tey jii kan moo ma mën a dimbale ci yàlla ndax da mooy yàlla ku ko def ku nekk bu yàlla ñëwee kenn du la jàppale sa diggante sa borom wa yaa qawmi man yansuruni min allah in taraktuhum bu ma leen dàkk woon tey jii kenn ngeen defe ne war na maa mën a dimbale ci yàlla loo doon ab yonent du tax mukk nga def loo xam ne yàlla santaane ko mën a fi ngay mucc man yansuruni min allah in taraktuhum afala tazakkarun tekki ne wala aqulu lakum li ngeen bëgg ma wax leen ko nag dama leen ko dul wax mooy nit ñi ba nañu laa songu di la gëm ak kii mooy nga wax leen yu bëree bëri da nga koo moomee ci yoo xam ne yàllaa ko moom wala aqulu lakum indi xazainullah du ma leen wax mukk ne leen magasin yàlla yi daa nekk ci man nekku fi man de wala aalamul ghayba xaw ma kumpa itam xanaa la ma ci yàlla xam loo wala aqulu inni malak du ma leen wax itam am malaayika la loolu du ma leen ko wax parce que nit ñi dañuy bëgg toujours ñu lay dugal ci cadre yoo xam ne fii maanaam sa domaine borom la sa domaine borom la wala aalamul ghayba wala aqulu inni malak tayit ñi nga xam ne seeni bët da leen a xeeb duma leen wax ne leen yàlla du leen jox aw yiw wala aqulu lilladina tasdari ayunukum la yutiyahum allahu xayra ñi nga xam ne dañ maa topp seen bët xeeb leen ndax ay nit ñu suufe lañ duma leen wax mukk ne leen ñi yàlla du leen jox dara ndax allahu aalamu bima fi anfusihim
li nekk ci seen biir xol yàlla ko xam buñ gëmee gëm gu dëgg yàlla dana leen fay. inni idan la min az-zalimin su ma waxee dara ci jàll ne leen indi xazainullah wala ma ne leen a'lamul ghaib wala ma ne leen inni malak kon day inni idan la min az-zalimin ma bokk ci tooñkat yi nag mooy di askanel sa bopp lu ma xamut. ana luñ ko wax yaa Nuux qad jaadaltana fa aktharta jidaalana sa wax ji bëri na biijoo nga ñun tey sa biijoo bi dafa bëri léegi li def mooy li nuy tëkkoo nañu fatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin bu fekkee li ngay wax dëgg la li ngay wax ne yàlla da koo yor muy mbugal na wàcc. ana Nuuhin lu mu leen wax yonent bi alayhi salatu wasalaam nee woon na qul law anna indi ma tastaajiluuna bii la qudiya al-amru bayni wa baynakum lii nga xam ne maanaa moom ngeen di yàkkamti naan na ñëw bu fekkoon ne ci sama loxo la nekk kon xam ngeen ne faatu ngeen bu yàgg daa nekkul sama loxo kon bu kenn jàpp ne mbir yi daa nekk ci loxol kenn ku dul yàlla subhanahu wa taala qaala innama yatiikum bihi llahu loolu ngeen di yàkkamti yàlla ko indi te it insha bu ko soobee lay doon waaye du man insha bu ko soobee moom yàlla xam ngeen ni yéen taw leen yàlla da wa ma antum bi mu'jizin ndax alquran nee na wa ma kaana allahu li yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ard asmaanu suuf lu tey yàlla nekk wa ma antum bi mu'jizin teg ci lu am solo mu ne nag sama laa biire da leen dut jëriñ dara wala yanfa'ukum nushi ak doonte bëgg naa leen a laabira in aratu an ansaha lakum mooy irada shar'iyya gi nga xam ne mooy li yàlla bëgg ci man ci wàllu sharia su ma ko bëggoon te irada kawniya amut du sotti in kaana allahu yuridu an yughwiyakum bu fekkee ne yàlla ca azal da leen a bëggoon a bewal man ci sharia ma bëgg leen a gindi du tax ngeen gindeeku huwa rabbukum wa ilayhi turja'un yàlla seen borom tey ci ngeen di delloo kon moo leen moom fa kaddabuhu ànd ak loolu lépp ñu weddi ko borom bi subhanahu wa taala bañ ko weddee nag mu ne ko nag liggéeyal ak gaal defar ko ba mu baax comme ni ko mbokk yi wax boo ko defaree ba noppi nga dugal ci saw nit wasna'il fulka gis nga gaal gi Nuuhin boo koy liggéey ci sama wax wi la maa la koy wax yi ni nga koy liggéeyee wasna'il fulka bi ayunina ma lay contrôler wa wahyina ak di la wax fi ngay dugal pont sangam ak pont sangam defe naa gaal googu dana yomb li jënd wasna'il fulka bi ayunina wa wahyina buñ demee nag ba sama ndigal ñëw mooy heure yi nga xam ne ci laa war a labal gaa ñooñu ci beneen bara mu ne fa ida jaa amruna wa faarat tannuur ila axiri waaye fii moom dane wasna'il fulka bi ayunina wa wahyina ne ko wala tuxaatibni fi alladina zalamu ñii nga xam ne dañoo tooñ yàlla bul ci wax ak man benn baat sa yoon nekku ci ñii jàngale balaaxa nee nañ foofu dañ fee war a taakid donte waruñu fi woon a taakid ndax biñ na laa kii de moom bul ma ci wax dara moom faaw nga ti wax kii lu mu ko war a def waay mu ne innahum mughraqun moo tax ñu fedd li foofu ci wàllu balaaxa ñoom dañ leen di labal Nuuhin di liggéey gaal ga wa yasna'ul fulka Nuux tàmbali naa liggéey gaal gi waaye aw nitam saa buñ ko rombee mu koy liggéey ñu koy reetaan wa kullama marra alayhi mala'un min qawmihi saxiru minhu woote waa daa soppaliku ministre laa yaakaar woote bi da ko bay mu ne in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxarun nit dem ful la bu ngeen nu reetaanee tey bis dana ñëw nu reetaan leen comme ni ngeen nuy reetaane fa sawfa taalamun bis dana ñëw ngeen xam man yatihi azabun yuxzihi kan la mbugal mu koy gàcceel di ñëwal kan la mbugal mu sax di wàcc ci kaw wa ya'illu alayhi azabun muqim borom bi nee na ba sun ndigal ñëwee ci mbugal war a wàcc ci ñoom ba borom bi subhanahu wa taala barab yi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ yi sax nga xam ne fi lañ daan taal sawara dem na ba ndox ma laal àgg fa hatta ida jaabrana wa faara tannuur qul naa nun yàlla nu wax Nuuhin ne ko ihmil fiha dugalal ci biir gaal gi min kulli zawjayni isnayni bu dee nag dugalal nag wu góor ak nag wu jigéen bu dee xar dugalal xar mu góor xar mu jigéen bu dee nit dugalal nit ku góor ak nit ku jigéen min kulli zawjayni isnayni sawaakar itam nañ dugg waa ëllëg sawaakar nañ dugg waaye nag yàlla fettee loo xam ne Nuuhin da ko yëgutoon ndax biñu ne Nuuhin dugalal sawaakar daa defee ne ñëppay dugg suñu borom ne illa man sadaqa alayhi alqawl lu dul ñi nga xam ne sama dogal xas na wàcc ci ñoom ne duñ mucc te doomam ja ca la bokk illa man sadaqa alayhi alqawl
wa man aman ku gëm itam ku la gëm na dugg fekk ci ne wa ma amana maahu illa qalil mu ànd ak wooteem bu yàgg boobu ñu néew ñoo gëm ànd ak moom ba Nuuhin defaree gaal ga ba noppi ne leen irkabu fiha war leen ci gaal gi bismi Muusa bismillah war leen ci turu sa borom mujreha wa murseha yàlla mooy dawal gaal gi muy daw ba mu neex ko wa murseha moo koy teeral itam waaye noonu suñu yoon nekku tajri bi ayunina suratu qamar tajri bi ayunina gaal gaa ngay daw ci sama ayun loolu ma ta bàyyi xel la gaal gi mi ngi daw ci ndigalul yàlla subhanahu wa taala borom bi ne ko waxal sa nit ñi ñu war gaal gi bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la ghafur rahim borom bi ne ne wa hiya tajri bihim gaal gaa ngay daw ak ñoom ñu ngi mel ne yaa ngi jàll ak ñoom alquran ni muy nettalee fii mawjin ci duusi géej yoo xam ne rëy na rëy goo xam ne kel jibaale daa mel nay montagne duusi géej yu rëy yoo xam daa mel nay montagne gaal gi daw ci biir tajri bi ayunina jazaan liman kaana kufir wa hamalnaahu ala zaati alwaahin wa dusur ñu ngi ko yan ci ay gaal yoo xam ne dafa am ay alwaax mooy ay tableau ak ñu def ci ay pontu ñu ponte ko dusur ala zaati alwaahin wa dusur foofee nag bañ duggee ci gaal gi ba noppi la Nuuhin geestu ndeke doom ja dugut wanaada Nuuhun ibna Nuux woo doomam ja te fekk booba doom ji da leen a beru moom toog ca aw montagne doj defe ne maanaam montagne woowu bu ndox mi ñëwee itam du fas wa kaana fi maazil Nuux ne ko yaa bunay yarkab maana yow sama doom waral ànd ak nun wala takun ma al kafirin bul bokk ci ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla subhanahu wa taala ana lu ko doom ja tont fa aawi ila jabalin bàyyi ma tapp ci aw doj mooy ma yéeg ci doj woo xam ne yaasimu nii doj woowu dana ma mën a musal min al maa i ci ndox mi bu ndox mi ñëwee maanaam doj wi dana ma mën a musal ci ndox mi waaye moom moo réere dëgg aw doj mënta musle kii bu ndigalul yàlla ñëwee qaala Nuuhin ne ko laa aasima al yawma min amrillah dara lu mën a musle tey ci ndigalul yàlla du doj du dara illa man rahima xanaa fi yàlla yërëm rek waaye ba ñuy wax loola aw duus wu mag jaar seen diggante kenn gisatul sa borom Nuuhin gisatul doom ji gisatul Nuuhin wa xaala baynahuma al mawju seen diggante aw duus jaar fa kaana min al mugraqin moom doom ja bokk ca ña nga xam ne dañ leen a labal foofee nag la borom bi subhanahu wa taala bi mu leen labalee ba musal Nuuhin wa qiila borom bi ne wa qiila ñu wax ana ki wax kenn la dañ ko binaa lil faa'il kon laay wax yaa ardu bla'i maa'ak nga fa borom mboolem lu nekk ci kaw suuf da koo déggal yow suuf si ibla'i maa'ak xam nga yàlla dafa leen a labal digal suuf si mu génneem ndox mu digal asamaan si mu sottim ndox faltaqal maa'u ñaari ndox ya daja ala amrin qad qadir wa fajjarna al arda uyunan suñ borom moo ballal suuf si lépp di ndox mu digal asamaan si maanaam mu taw ñaari ndox yi daje noonu la ko leeral suratul qamar nu mu wax bima in fatahnaa nun yàlla noo ubbi abwaaba sama bima in munhamir wa fajjarna al arda uyunan faltaqa al maa'u ala amrin qad qadir ñële ñoom continué dem seen yoon tajri bi a'yunina jazaan liman kaana kufir ne loola nag wala qad taraknaha aaya ku ma ñëw ku nekk da nga xam ne maanaam ku mooy yàlla fii rek la yàlla mujjale ana fu mujj ndox moomu la yàlla digal suuf ne ko wan naatal sam ndox xam nga moo ko digaloon mu génne Ibrahima it wan naatal sam ndox ñi doon bëgg a labal lam nañ yaa sama aqli'i asamaan si borom bi ne ko téel sam ndox wa yaa sama wa aqli'i wa xiidal ma ndox ma ñiis wa qudiya al amru ñu àtte mbir ma jeex na qudiya al amru wastawat ala al juudi gaal ga àgg na ci al juudi mooy daj woo nga ne fa la waroon a teer wa qiila bu'dan lil qawmi zalimin borom bi ne bu'dan ak sori lil qawmi zalimin ñee ñi nga xam ne ay nit ay tooñkat lañ Nuuhin foofii la woo boromam ne ko rabbi inna ibni min ahli xam nga Nuuhin waxoon na xaw ma xayib feeñ na fi wala alamul xayb la waxoon su ko wóoroon ne doomam ji su jéemee wax yàlla lii mu koy wax lee la ko yàlla wax du wax lii yàlla xam nga li ma wax xam nañ ko de su ko wóoroon ne bu waxee lii yàlla lee la ko yàlla wax du wax lii yàlla Nuuhin ne yow sama borom
inna ibni min ahli. inna ibni min ahli mooy lan suñu borom da ne ko woon dugalal ci gaal gi ñëpp waale loolu moom bu baatu waale ga jooju ma ko waxoon moo tax ma naan ko inna ibni min ahli te it wa inna wa'daka al-haqq ndax yaa ma wax danaa musal sa njaboot yaa ma waxoon danaa musal sa ñoñ wa inna wa'daka al-haqq waaye fàtte woon na ne yàlla seete woon na illa man sabaqa alayhi al-qawl loolu la bàyyiwut xel noonu la tafsir yi wax qaala innahu laysa min ahli borom bi ne ko bokkut ci sa ñoñ waaye nag innahu laysa min ahlika annaajiina lañ fi nattale mooy bokkut ci sa ñoñ ñi mucc wa illaa xam nga ne ci ñoñ nuuxin la bokk innahu laysa min ahlika annaajiin innahu amalun ghayru saalih jooju nag bul ci jum mukk mooy jéem ji ngay jéema di ñaan intervention ci koo xam ne yàlla daa bëgg mu lap loolu jëf la joo xam ne baaxut innahu amalun ghayru saalih foofu lay dem fala tasalni ma laysa laka bi ilm bul ma laajati mukk loo amul xam-xam maanaam daal kon mooy nuuxin xamutoon ne doomam jooju day lap xamutoon itam ne doomam jooju day bokk ci ñi nga xam ne waliyaasu billah dañuy dem sawar fala tasalni ma laysa laka bi ilm inni a'izuka maa ngi lay waar man yàlla an takuna min al jahilin ci ngay bokk ci ñi nga xam ne dañoo réer nuuxin jéggalu borom bi subhanahu wa taala ci lim ko laaj ci loo xam ne waru koon a laaj rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bi ilm maa ngi lay jéggalu di la laajati loo xam ne awma ci benn xam-xam te it boo ma jéggalu te yërëm ma bokk ci way perti wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al khasirin ànd ak li muy bokk ci ulul azmi wa illa taghfir li def naa jàngale woon nañ ko ci yent yàlla Adam wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakuna min al khasirin kon rahma yàlla ci lépp ci lay dugg ku yàlla yërëmul rek da nga jëm fu kenn xamul yàlla yàlla yërëm nit ñi wa illa tarhamni wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al khasirin kon qissa bi borom bi subhanahu wa taala fii nu koy nettalee moom da koo gàttal waaye boo duggee ci biir alquran dama cee tudd ab barab fii tuuti rek waaye alquran nettali na ko ci ay anam yoo xam ne fii bokkul la waaye toujours xam ngeen ne alquran kitaaba allahu nazzala ahsan al hadisi kitaban mutashabihan téere bi daa nuroo masaani la itam luñ day nettali fii dara nettali waat ko ci beneen barab kon fa kaddabuhu borom bi subhanahu wa taala nee ñu weddi ko fa anjaynaahu nu musal ko moom kan nuuxin kon musle kan moo koy def ku dul yàlla yàlla rek ay musle fa anjaynaahu damir ji mi ngi dellu ci yonent yàlla nuuxin fa anjaynaahu walladina maahu ak ña nga xam ne ñoo àndoon ak moom fil fulki ca gaal ga ñun yàlla nu musal leen wa agraqna alladina kaddabu ñu labal ña nga xam ne ñoo weddi woon nuuxin wala ñoo weddi woon bi ayatina borom bi ne innahum kaanu qawman amin ay nit lañ ñoo xam dañoo gumba woon ba mënuñoo jàpp li nga xam ne mooy ak njub qissa boobu qissa bu am solo la boo xam ne jaam bu nekk mën na caa jële ay bindi boppam yoo xam ne du bokk ak bindee ca moroomam di jële bi qissab nuuxin jeexee borom bi subhanahu wa taala mi ngi ci sosale qissatu aad ay nit lañ woon yoo xam ne ñi ngi dëkkoon ci barab boo xam ne ab beeñ la woon wazkur axaa aadin id anzara qawmahu bil ahqaf loolu moo tax suuratul ahqaf ñu tuddee ko ahqaf mooy ab beeñ dëkk yañ dëkke woon maanaam suuf sa ci boppam suuf beeñ la woon yonte yàlla ba yonente bi nga xam ne moom la yàlla yónni woon ci ñoom mooy Huud moo tax bu ngeen seetloo fële Suara ba suñu borom jeexalee qissab nuuxin ba itam kadalika dane kasabat aadunil mursalin kii la ci teg aad la ci teg fii itam kadalika moom la ci teg boo doxee tuuti itam kadalika fii ci suurtu Huud ba tey kadalika moom la ci teg ndax ñii ñoom ñoo sës ci nit yi nuuxin yi bi nuuxin ay nitam labee ñoom ñoo ci sës ci ñoo xam ne yàlla yónni waat na ci ñoom ndaw fii itam kadalika donte suñu borom dane wa agraqna alladina kaddabu te leeralut nu mu leen labale xam nga leeralut nu mu leen labale waaye ci suurtu nuuxin nee na mimma xati'atihim uwiqu maanaam sabab bi mu leen labale leeralu ko fii maa ngi juum leeral na ko fii waaye fala itam leeralaan na ko mooy mimma xati'atihim maanaam min ma am na nu mu leen labale surtout xamar la ko leerale mooy maanaam li ñu waxoon ne fa fatahna abwaaba samaa'i bimaa'in munhamir wa fajjarna al-arda uyuunan faltaqa al-maa'u ala amrin qad qudir borom bi nee na wa ila aadin axaahum huuda maanaam wa arsalna ila aadin yónnee woon nañ ci aad axaahum seen mbokk ma nga xam ne huud la seen mbokk la ci wàllu askan ñoom yaman lañ dëkkoon suufu su yaman foofu lañ dëkke woon fañ dëkke woon nag nee naa la suufu su beeñ la woon qaala huud ne leen yaa qawmi i'budullah jaamu leen yàlla maa lakum ñeelu leen min ilahin benn buur xayruhu budul yàlla afala tattaqun lu tee ngeen ragal yàlla yonent yëpp ñoo bokk nañu wax
qaala almalau alladina kafaru min qawmi mbooloo ci ñi nga xam ne dañoo weddi ci aw nitam ne ko inna la naraaka fi safaha daana ko féeré wuñ ak la ñuy wax yow dañ laa gis ngay ko gàttum xel mu gàtt nga yor inna la naraaka fi safaha te it dañ laa jortu ngay koo xam ne maanaa li ngay wax du dëgg wa inna la nazunnuka min alkaadib moo tax ko defee ne maanaa da ngay woote ñuy dëggal rek xamoo woote ñuy dëggal rek saa boo ko dee def li ngay woote bay ba nga seeraat bu dee dëgg de moom danañ ci weddi lu bëree bëri ndax ñii di woote day ñoom ay yonente yàlla lañ waaye ànd ak loolu lu ñu wax nit ñi weddi te nit ñi rek inna la naraka fi safa wa inna la nazunnuka min alkadibin waaw mbokk yi gan defe moo gën a rëy koo xam ne daa xool la gën a yell mu delloo ko te mooy wéetal yàlla la gën a yell nga delloo ko kay ak ndofe mënta weesu lool koy dafa mel ne li ñu waxoon fële la ñuy wax mooy dañ laa tuumaal ci loo xam ne ñoom ñoo ko moome wa inna la nazunnuka min alkadibin suñ boroom ci beneen baram nee na dañ ne ko yaa huudu maa jitana bi bayina wa ma nahnu bi taariki alihatina an qawlik indi loonu lenn firnde lii wane ne li nga nekk dëgg la loolu itam du dëgg ndax indil na leen firnde yonente bi alayhi salatu wasalam nee na amul benn yonente bu yàlla yónni lu dul ne dana ko jox firnde lu leer luy tax ñu mën koo gëm te it nee ñu ko maanaam sa wax ji lu mu bëri mënta tax ñu bàyyi dara ca lañ doon jaam sa wax ji lu mu bëri wa ma nahnu bi taariki alihatina déet nuy aji bàyyi sunu yàlla yi an qawlika ngir sa wax ji wa ma nahnu laka bi muminin te it gëmuñu la itam te it dana foog ne maanaam sunu yàlla yi ngay sikkal moo jël sa xel mi maanaam dafay na àndu in naqulu illa taraka baadu alihatina bi suu mu ne maa ngi seedeloo yàlla inni ushidullah te di leen seedeloo yéen ñii ne lii ngeen di jaamu te du yàlla man seet naa ci inni ushidullah washhadu anni bari'un mimma tushrikuuna min duni yéen ñëpp nag yéen waa dëkk bépp fexeel leen def naa ko dëgërloo yàlla rek koy wax dëkkub la mu nga ne yéen ñëpp ku amum pexe na ko génne fakiiduunii jamii'an bu leen xaar sax summa laa tunziruun ana fu ngeen may fekk inni tawakkaltu ala allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa wa axidu bi nasiyatiha inna rabbi ala siraatin mustaqim maa ngi sukkandiku ci yàlla mi nga xam ne mooy sa borom tey seen borom te it amul lenn loo xam ne daaba la di jukkat ci kaw suuf lu dul ne yàlla jàpp ca càmbaanam ga lu yëngu mbaa mu dal yàlla képp koo xam ne daa dal ci sa kaw yàlla ko bàyyi mu dal ci sa kaw waaye lu la waaye mën a tëkkoo ci graye ak yooyu yëpp bu mu la tax a tiit ndax borom bi bu nëmmut dara do dëgg la bu ngeen ma wanee ginnaaw nag man li ma waroon def naa ko fa in tawallaw faqad ablaghtukum ma ursiltu bi lañ ma yónni woon moom noppi naa ci wax naa ko itam te it rëgalu ma leen itam ñu ne ko wa inna la nazunnuka min alkadibin ana lu wa qaala ya qawmi laysa bi safa aw ma genn defe bu nekk ci man walakinni rasulu min rabbil alamin ndaw laalu bàyyi ko ci borom bi néebi uballigukum di leen jot li risalaati rabbi wa ana lakum naasihun amin aji laa biire laa ñeen leen te it amin laa itam muy ku wóor la te nit bu ñëwee di la laabire doole ca nekk ku wóor war ngaa jël lam lay laabire te it rik waay tey ngeen a fàttaliku wazkuru id jaalakum xulafaa min baadi qawmi nuuhin tey ngeen a fàttaliku bi leen yàlla defee ngeen nekk ñoo xam ne yéen a fi wuutu niti nuuhin ñoo leen jiitoon ba yàlla alga leen xam ngeen nañ leen alage ginnaaw bi yàlla def leen ngeen wuutuwaat fi niti nuuhin xam nga ñun ñii xamuñu ñu wuutu wa ala kulli xaalin borom bi nee woon na suma jaalnaakum xalaa'ifa fil ardi min ba'dihim li nanzura kayfa ta'maluun xeet wu fi jugee weneen xeet ñëwaat in yasha yudhibukum ayyuha nnaas wa yaati bi aaxariin wa kaana allahu ala dalika qadiran bu koy ne amu leen fi jëre yéen nit ñi indiwaat fi ñeneen kon yéen fàttaliku leen bi leen yàlla defee ngeen nekk ay xulafa wuutu nekk ñoo xam nañ fee wuutu yàlla war a def li yàlla santaane ci kaw suuf min ba'di qawmi Nuuh waaw kay ñu baal ma aw ajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum li yundirakum ndax daf leen a yéem ak fàttali gu leen bàyyi ko ci seen borom te jaare ci jëmm joo xam ne ci yéen la bokk ngir xupp leen ala rajulin minkum li yundirakum door cee teg nag wazkuru iz jaalakum xulafa min baadi qawmi nuuhin te it wa zaadakum yàlla dolli na leen fil xalq ci bind bastatan nit nuuhin yi nit huud yi buñ la waxee nañ tolloon sax sa xel du ko nangu
Abu Hurayra net li nee na Ibnu Abbas ka ca gënoon a groupe taxawaay maanaam téeméeri xasab lu guddee woon ki ci gën a digg doomu juróom-benn fukki xasab ay ponkal lañ woon yoo xam dañoo demoon ba seen ponkale googu ci boppam ñu di ko mujj ñu naan o man ashaddu minna quwwa nun ku noppu kattan wala mu ne awalam yaraw anna allaha alladi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa ñoom dañoo gi xawul yàlla bi leen bind moos moo leen gën amul ëpp kattan foofu kon nit yàgg naa jayu ci bindam léegi gis ko xam ne si maanaam daan na waa dëkk bépp waaye nag ànd ak loolu muy ndamu ci quwaam boobu ana ku ma ñeme kon fàttaliku leen yàlla bind wax nañ ne maanaa daanañu liggéey ñaari misra sellur yoo xam ne ci doj lañ ko daan liggéeyee buñ jëloon juróom fukki nit ci xeet wi duñ ko mën a yëkkati kenn ko daan yëkkati ci ñoom kon yàlla yàgg naa joxe ba tey yàlla yàgg naa maye wa zaadakum fil xalqi basta bu la neexee nga jàng ko siin bu la neexee nga jàng ko faat nangu na lépp basta fil quwwa maanaam yàlla jox na leen basta mooy ak tàllal maanaam yàlla yaatal defal na leen ak yaatu ci wàllu kàttan defal leen ko ci wàllu rëy ay nit ñu ponkale lañu woon comme niñ ko waxee léegi kon nag fazkuru fàttaliku leen ala allahi may yàlla yi fazkuru ala allah fàttaliku leen may yàlla yi ala jamu ilyun wala ilwun wala ila mooy ay may laallakum tuflihuuna ndax ngeen mën a texe ci li ngeen doon fàkku mën a mucc ci li ngeen di ragal kon digal na leen tawxid sayit fàttali la leen melaw boppam te mooy man naasix la amin la ku leen di laa biira la ku wóor la wattandikuloo na leen itam yàlla di leen mbugal comme ni mbugale woon ña leen jiitu woon sayit fàttali na leen xéewali yàlla yi nga xam ne moom la leen defal waaye ànd ak loolu lépp taxul ñu womatu qaalu ñu wax ajitana ndax dag noo ñëwal li na'buda allaha wahdahu léegi nag da ngaa ñëw ngir nu jaamu yàlla dong ko dëgg loolu lañu war a def feneen dañ ne ko ajitana li tufikana an alihatina léegi da ngaa ñëw pour bëgg noo wëlbati nag ba nu bàyyi sunu yàlla yi li na'buda allaha wahdahu jaamu nu yàlla dong moom te raxoo ci dara ñu ko nangu bayul ajitana li na'buda allaha wahda wa nadara nu bàyyi maanaam dalika mooy kon dañuy bàyyi ma kaana ya'budu abauna toujours ñoom seen xel yi seen bàyyi dañuy nekk wa nadara ma kaana ya'budu abauna nu bàyyi la sunu bàyyi doon jaam teg ci ne ko kon fatina bi ma ta'iduna li nuy dik na dik in kunta min as-sadiqin bu fekkee ne ci ñi dëggu nga bokk yonte yàlla Huud ne leen qad waqa alaykum min rabbikum rijz sabbina moos ci seen kaw bàyyikoo ci seen borom rijz mooy azab mbugal wa ghadab ak mer moo xam ne faw mënta ñàkk a tabbi ci seen kaw atujaadiluuna nii ndax da ngeen di bii joog man fii asmaa'in ci turi yàlla yoo xam ne sammaytumuha yéen a ko tudde yéen a jël ab yàlla tabax ko mbaa ngeen tudde ko tur comme ni nga xamee ne Laata ak Uzza ak Manaata kenn ku nekk xam tur yi ñu ko joxoon yëlloo ndax kenn ku nekk xam ne al Uzza ñu ngi ko jële woon ci al Izz te loolu nekk tur woo xam ne si wu jaadu la al izza wa lillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin ab xëram bu def boo xam ne si maanaam jëriñu dara kooku amul izz kon ndax da ngeen di biijoog man ci ay tur yoo xam ne yéen a ko sàkkal seen bopp waaye yàlla wàcciwu ci wenn lay sammaytumuha antum wa abaa'ukum ma nazzala allahu biha min sultaanin yàlla wàccewu ci wenn lay ndax bu fekkoon ne lu wér la faaw lépp lu wér yàlla wàcce ciw lay ci alquran lépp lu ñu war a jaamu su fekkoon ne jaadu na ak jaamam yàlla dana ci wax ci alquran ne jaamu leen kon ma nazzala allahu biha min sultaan fantadiru mu ne leen xaar leen inni maakum min al muntadirin maa ngi ànd ak yéen bokk ci ñi xaar waaye bokkuñu lu ñuy xaar nag man mbugalum yàlla xaaruma ko de yéen laa jàpp ne bu yàlla ñëwee am mbugalam dana la seen kaw man yërmaande yàlla lay xaar kon inni maakum min al muntadirin bokkuñu ñoom ñaar lu ñuy xaar borom bi subhanahu wa taala leeralut fii ana num leen alaj nitu ñan lañ Huud nitu Huud yi la maanaam borom bi leeralut fii lu mu leen alage waaye leeral na ci suuratul Ahqaaf na leen alage daa jékki-jékki asamaan si def benn xiin aw niir wu rëy woo xam ne si dafa galenu ci seen biir xur yi nu bég lool daan ne aw niir a ngi nii woo xam ne danoo bëgg a tawal
ndax dañoo defoon ne niir wuy wàcc taw la falamma ra'aw aaridan mustaqbila awdiyatihim qaalu hadha aaridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bihi la ngeen doon yàkkamti la de fiha riihun bal huwa mastajaltum bihi riihun fiha adhabun alim ngelaw la loo xam ne ci biir ngelaw li mbugal mu métti la caa nekk tudammiru kulla shay ngelaw loo xam ne lépp lay rajaxe kulla shay bi amri rabbiha te it ndigalu borom la koy defee itam borom bi subhanahu wa taala ne ba ngelaw la jaaree gis nga ngelaw la xam nga nu mu leen doon defa ngelaw li maanaam da lay naawal da ngay dem ci jaww ji lu sore sore tanzi'u naas da lay déjjati nga dugg nga yéeg ci kaw jaww ji lu bëree bëri mu daaneel la ci suuf ñu def benn jal bu mag a mag a mag ka annahum a'jaazu naxlin xaawiya mel ne tàndarma yooyu nga xam ne maanaam dañoo daanu borom bi ne xool ba xam kenn def dafa am de fahal tara lahum min baaqiya yëpp dee nañ tudammiru kulla shay'in bi fa asbahu la tara illa masakinahum mujj na doo fa gis lu xaas seen dëkk moo tax xam mooy wane ne ngelaw loolu kon yóbbuwut lépp ñoom ñooñu laalak waaye masakin yaa ngi fa def ndax masakin yooyu yàlla da fay bàyyi pour keneen ku ñëw daane fa tilka masakinuhum xaawiya bima zalam keneen ku ñëw xam ne seen dëkk yaa ngi woon nii kon borom bi subhanahu wa taala ku ko xamul rek ko moo koy yem ku ko xamul itam maanaam mooy yàkkamti lu bàyyi ko ci moom di dal ci sa kaw fantadiru inni ma fa anjaynaahu borom bi nee na nu musal ko moom Huud bàyyil xel ne musle yàllaa koy def fa anjaynaahu ñu musal ko moom Huud walladina lu ñu topp walladina maahu ak ña gëmoon te ànd ak moom bi rahma minna ci yërmaane joo xam ne ci nun la bàyyi ko ci lañ leen musale bi rahma minna borom bi ci beneen barab surtout Yaasin ne bu nu neexoon nu bàyyi leen ba ngeen dugg ci géej gi seen i gaal nu labal leen te bu ngeen ku ngeen mën a woo du leen xettali xanaa sama yërmaane ñëw wa in nasha nughriquhum fala sarixa lahum wala hum yunqadun illa rahmatan minna wa mataan ila hin kon ci yërmaane borom bi subhanahu wa taala ci la yàlla y musle wa qataana nu dagg daabira alladina kaddabu bi ayatina loolu nag xam naa keneen kuñ ko waxoon moom dana rëy lool waaye mi ngi noonu maanaam daal di dagg nañ daabiral qawmi alladina kaddabu bi ayatina xam nga nu ma ko mën a firee waaye daal mooy faagaagal nañ leen ñoom ñëpp nga xam ne kenn desatu fa te it ngelaw loolu ma wax mooy ngelaw li nga xam ne moo leen faagaagal borom bi subhanahu wa taala ci beneen baram nee na wa utbi'u fi hadhihi dunya laana wa yawma alqiyama saa buñ leen tuddee nga ne laanatullahi alayhim fii ci àddina ak bis penc itam wa qataana daabira alqawmi alladina kaddabu bi ayatina wa ma kaanu mu'minin borom bi teg ci yan nit mooy niti saalihiya Huud ay nitam dañoo nekkoon ay nit ñoo xam ne nettali na moom yàlla ci sourate Shu'ara ne dañ daan jël madaxilul jibaal maanaam doj yi nga xam ne fii dafa amoon ay yoon ci biir dañ ko daan tabax dañuy tabax lu rëy rëy loo xam ne fi doyuwuñ ko dara dañ ci fo rek atabnuuna bi kulli ri'in ayatan ta'basuun wa tattaxiduuna masaani'a dañ daan jël ay jawaabi ak birak mooy ay settarni yu rëy rëy tabax ko waag waaye doyuwuñ ko dara ndax da seen kàttan moom moo bëri la'allakum taxluduun wa idaa badastum dëkku leen fonto bu ñu dal ci sa kaw dal gu métti la ñuy dal sa kaw wa idaa badastum badasun jabbaariin Huud ne leen fattaqullah ragal leen seen borom lu ci def waatiyoone te topp ma wattaqu alladi amaddakum bima taalamuun ragal leen ki leen tëbb ki leen jox lii ngeen xam tey yi wattaqu alladi amaddakum bi anaamin wa baniin yàlla moo leen tëbb ay juri kër ak i doom wa jannaatin wa uyuun ak ay tool ak i bëti ndox waaye ànd ak loolu lépp borom bi ne fa kazzabuuhu fa ahlaknaahum kon ñoom ñu bari woon kàttañ leen boo dee jël xisas yi di ko jàng ci alxuraan da nga koy jéem a dëppale yeneen xisas yi ci def léeg-léeg mu am lu mu tudd fii loo xam ne fii ci beneen barab a koy gën a leeral mu tekki Saalih defe naa itam ba mu nekkee Shu'ara ba mu tuddee Huudin ba pare itam Saalih la ca teg moom la defaat fii itam borom bi subhaanahu wa taala ne yabaloon nañ ci Samuuda giir la gu ñu xam mi ngi nekkoon ci diggante suuf soo xam ne diggante Shaam ak Hijaaz yonente bi alayhi salaam ci atum juróom-ñeent ci gàddaay gi ba muy dem ca xasootu Tabuk
romb na ci seen dëkk yooyee ba fa saxaaba yi rombee da leen a wax ne leen koo xam ne dangaa jëloon ci seen teen yooyee am ndox bu fekkee ne dangaa bëggoon sa gileem naan ca wala ngeen jotoon cee am lu ñu masalan jël ak mooñ ndox xam nga ay seen teen yaa ngi fa ba léegi seen teen yaa ngi fa léegi ndox maa nga soppeeku ba léegi bañ rombee foofa saxaaba yi da ci am ñoo xam ne dañoo jëloon ca ndox ma boole koog maanaam loo xam dañ koy yafale seen i gileem yéen sallallahu alayhi wasallam tuur ko ba mu fa rombee itam dafa romb ne bu ngeen fi rombee na ngeen jooy wala ngeen jooy bu ngeen fi rombee na ngeen jooy wala ngeen jooy ndax ñi ay nit lañ yoo xam ne fii maanaam suñu borom da leen alagoon ci ak tooñ mooy ñi tuddee ashabul hijri wala qad kadaba ashabul hijri al mursalin ñoom la borom bi di net li fi muy nit ñam yónni woon Saalih yonent yàlla Saalih wa ila samuuda axaahum saaliha qaala mu wax leen moom Saalih ne leen yaa qawmi ubudullah gis nga yonente yi ñoom ñëpp bokk nañu wax jaamu leen yàlla maalakum amu leen min ilahin benn buur xayruhu budul yàlla qad jaatkum dikkal na leen nag bayyinatun firnde min rabbikum ju bàyyikoo ci seen boroom te mooy lan mooy haadihi naaqatullah naagal yàllaa ngi loolu idaafatu tashrif la gileemug yàllaa ngi goo xam ne lakum aaya haadihi naaqatullahi aaya lakum gileemug yàllaa ngi nii goo xam ne maanaa kiimtaan la ñeel leen maanaam suñu borom subhanahu wa taala dafa faa indi woonu gileem goo xam ne dégg nga gileem googu ci boppam dafa doon séddoo ñoom ndox seenu ndox dañoo amoon ay teen yoo xam ne fii gileem gi day séddoo buñ naanee tey boo lëgee gileem ngay naan laa shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum xam loolu daxaw metti di awante gileem buñ naanee tey bu subaa gileem ay naan bu gileem gi naanee ba mandi nag léegi ñu soog a ñëw di raf ci gileem gi nga xam ne maanaam seen soow meeg yëpp ci gileem gi lay bàyyi ko suñ borom nag ne leen gileem gii yow nooxi na nga wax sa nit ñi ne buñ ko jéem a lor wala tamassuha bi suu Saalih boog Saalih wala tamassuha bu fa darwa bàyyi leen gileem gi taakul muy lekk fi ardillah ci suufu si yàlla si bàyyi leen gileem gi mu nekkoon kiimtaan goo xam ne fii daraan wareelu ci àll bi di lekk rek wala tamassuha waaye bu leen ko laal bi suu in ci loo xam ne fii lu ñaaw la fa yaxudakum bam leen di jàpp adabun alimun mbugal moo xam ne mu metti la te it ngeen fàttaliku id jaalakum yàlla bi mu leen defee xulafa ngeen di way wuutu min baadi aadin gis nga ni mu toftaloo ginnaaw nit aadin yi yéen a ñëw ci seen ginnaaw wa bawwaakum yàlla wàcce leen fil ardi amakina yàlla wàcce leen ci suuf ay place yoo xam ne tattaxiduuna da ngeen di jàppee min suhuliha ci joor gi xusuuran ay pale ñoom dañ daan tabax ay pale ci suuf moo tax fi la borom xam-xam yi tegtaloo ne kon léegi tabax ay étage kon dagan na Muhammad ibn Sirin dañ ko waxoon ne ko sa doom ja tabax na ponk lu muy étage mu ne loolu dara nekku ci ndaa di tegtaloo barab bi Hasanul Basri nag da koo siboon moom bokk na ci borom xam yi tegtaloo gi ci tegtaloo ne mën naa nekk mooy boo jëloon jaam ba gën a rafet nga jënd ko xaalis boo xam ne fii ëpp na jaam bi itam du deemu dagan te it qul man harrama zinata allahi allati axraja li ibadihi wa tayyibat min rizq wa ala kulli haalin wuute da ci am ndax sañis naa tabax ay pale yu mag a mag a mag wala yamamaay rek moo gën rawatina ngay tabax loo xam ne si doo ko dëkkee am ñeneen ñu ko gën a aajowoo buntum israaf lay dugg kenn ko na xam ne sallallahu alayhi wasallam ay néegam defe naa xam nañ ko sallallahu alayhi wasallam néegam xatoon na xat goo xam ne bu masaan di su joon Aïcha day bank ay tànkam ba mu teg jaa bi ba pare bu jugaatee Aïcha tàllalaat ay tànkam néeg yu xat la amee woon waaye nag taxut ñu mën a wax mukk ne dafa aram mi ngi aju ci kem la nga xam ne fii ka koy def loolu la si jublu rek bu dee puukarewu kese addina kese kenn wax na lu ñu def addina lu ñu def ngir addina ak lu ñu def ngir puukare kenn wax ne baaxut su fekkee ne da ko def ngir aajo am loo xam ne moom la cay def loolu ma jàpp ma ne luy dugg ci ba cadre araam lay doon kon yàlla jox na leen kàttanu ngeen di mën a jël ci joor yi ay xusuur ay pale watan xituunal jibaala ngeen di yett doj yi buyutan ñoom dañoo bari woon kàttanu man di jël doj yi di ci yett ay néeg watan xituuna min al jibaali buyutan aminin comme ni mu ñëwee ci yeneen barab kon nag fadkuru na ngeen di fàttaliku ala allah may borom bi subhanahu wa taala wala taasawta bu leen yàq fil ard ci suuf si mufsidin mooy bu leen ràppal suuf si ci di ko yàq ak di fi def ay mooy yàlla ndax mooy yàlla dafay ràppal kër mooy yàlla dañoo xam ne fa innal maasi tada'u diyaar al amira balaqia mooy yàlla bu fekkee ne tasaaroo na ci ab barab day mujj maanaam barab boobee ci boppam day mujj wéet qaala al mala'u alladina stakbaru min qawmihi mbooloo ci ñi nga xam ne dañoo rëy rëylu ci aw nitam
wax lilladina stud'ifu ña nga xam ne dañ leen a néewal doole bi nga xamee ne ñi néewal doole nag duñ ñëpp maanaa duñ ñu gëm yàlla dañoo wax liman amana minhum ña gëm ci ñoom lañ wax ne leen ataalamuuna ndax xam ngeen ne anna salihan mursalun min rabbi maanaa ñi nga xam ne dañoo rëy-rëylu ci nit yi saalix yi ñoo wax ña nga xam ne dañ leen a néewal doole tayit du ñëpp a gëm waaye ña ca gëm lañ wax ne leen ndax yéen xam ngeen ne saalix yàlla yónni da ko yónni mustadaafoon yooyee ne inna nun day bima ursila bihi mu'minun li ko yàlla yónni day nun gëm nañ qaala alladina stakbaru ña nga xam ne dañoo rëy-rëylu ne leen inna billadi amantum bihi kafirun nun day lii ngeen gëm nun dan ko weddi ba tax fa aqaru naaqata ñu cor gileem googee saalix ne woon leen bu leen ko laal fa aqaru naaqa ñu cor gileem ga borom bi nag fii daa wax ne fa aqaru mu wane ne ñëpp a cor waaye ala kulli xaalin kenn cor gën na ko leer sultu xamar mu ne fanaa daw saaxibahum fa taata fa aqar kenn ko cor waaye ba nga xamee ne kenn ko cor te ñëpp d'accord ca daa mel ni ñëpp a ko cor fa kaddabu fa aqaruha fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawwa suñ borom alag leen ñoom ñëpp bi dami fa sawwa tayit bam leen alagee ba noppi itam rëgalul lu ci juddoo falaa yaxaafu uquba xam nga ñëw boo ray ab dëkkub la mu boo ko rayoon fi mu ne maanaam yaa ngi xalaat am lu la ciy topp ila axiri waaye borom bi falaa yaxaafu uquba kenn du ko ci wax dara ndax moo leen moom fanqaru naaqa waataw ñu rëy-rëylu an amri rabbi walis mbirum seen borom wala ndigalul seen borom wa qaalu ñu wax ne yaa saalih itina bima taiduna indil li nga xam ne moom nga nu doon tëkkoo moom nga nu doon dayal ana lum leen wax ne leen tamatta'u fi daarikum salasata ayyam dalika wa'dun ghayru maksub yéen kay ñetti fan rek moom ngeen ni defe ci seen addina bu ngeen ko bànneexoo fan ya ca ñeenteelu fan ba da ngeen xam ba xam lu yàlla yi wàcce lu mu doon fa axadathum ar-rajfa li ñuy wax ar-rajfa moo leen jàpp mooy suuf su jekki-jekki bag-bagi maana dégg nga fa asbahu ñu mujj jaasimiina di way góor ala daarihim ci seen kër ya fa tawalla anhum mu wan leen ginnaaw moom saalih wa qaala mu wax ne yaa qawmi laqad ablaghtukum risalata rabbi lii nag mën naa am dañoo faatu ba noppi mu soog leen ko wax mën naa am avant ñuy faatu la leen ko wax yonent bi alayhi salatu wasalam ca xasatu badrin ba waa Badar faatoo ba noppi da leen a tiim di wax ak néew naan leen la ma leen daaloon ndax fekk ngeen ko muy dëgg moo tax mu fasiru dañoo wute ci ndax lii bi ko yonent yàlla saalih di wax boobu fekk na gaañ a faatu nañu wala fekk faatoo guñ nee ñu dañoo faatu ba noppi mu soog leen a wax ne leen xam ngeen ne laqad ablaghtukum jot li woon naa leen risalata rabbi wa nasaatu lakum laabiire woon naa leen itam walakin la tuhibbuna an-nasihin waaye yéen a bëggut laabirekat yi kon doomu aadama ju bëgg ab laabirekat moom bëriwut ku mën a supporter sa bopp ba nangu ko la laabire loolu bëriwut maanaam da ngeen a delloo waxi laabirekat yi topp seytaane borom téere bii nag nee na ñu bëree bëri ci mufassirun yi qissa bii danañ fi naan ak gileem gu génn ci doj wu tëx wura tax ba mu génnee maanaa daa di jur bañ ko coree mu daal di dem ba fa ci benn janj moom doom joojee daat fay ŋaax ñetti ŋaax daat fay dugg moom doom joojee ne Saalih alayhi salaam ne leen lii wane ne yàlla dana wàcc ci yéen mbugal mooy bis bu njëkk bi bu ngeen xëyee seen xarkanam dafay mboq dafay son bu ñetteel bi day xonk bu ñaareel bi day xonk bu ñetteel bi day ñuul waaye borom téere bi nee na wa kullu hadha min al israiliyat allati la yanbaghi naqluha fi tafsir kitabillah nee na ci israiliyat yi la bokk israiliyat yi boo ko déggee mooy xisas yi nga xam ne si mi ngi bàyyi ko ci banu israil te mu fassiru yu bëri bëri di ko faral di tudd waaye nee na nekkul ci alquran luy tegtale loolu walaysa fi alqurani ma yadullu ala shay'in minha bi wajhin min al wujuh ne bu fekkoon ne lu wér la yàlla dana ko tudd ndax kiimtaan gu rëy dajee nekk ndax muy gileem gu génn ci janj li anna fiha min al ajaib wal ibar wal ayati ma la yuhmiluhu taala wa yadaw dhikra hatta yati min tariqi man la yufaqu bi naqli moo tax bu nu bàyyi ko ci yoon woo xam ne si maanaa lam ñu naqal indil nu ko duñ ko wóoru ndax yéen sam nee na banu Israël lu ñu leen nettali bu leen ca dëggal waaye bu leen ci fenloo man ngeen leen ca dëggal du doon dëgg man ngeen leen ci fenloo muy dëgg kon da ngeen ci maanu noonu rek tamattaw salaata ayaamin daal la nga xam ne moom lañ koy firee mooy waxtu ngeen di am ci kaw suuf di ko bànneexu moom waxtu wu néew a néew la balaa yàgg suñu borom dana wàcc seen kaw li nga xam ne mooy mbugal xissa bi mu ko jeexale ci la ñuy taxaw mooy Luut borom bi subhanahu wa taala nee na wa luutan id qaala li qawmi fàttaliku Luut ba mu waxee aw nitam ne leen yéen atatuuna al fahishata ndax da ngeen di dikke aw ñaawteef te mooy di sëy ci seen biir ñoo ko njëkk a def góor yuy sëy yoo xam ne ñoom soxlawuñ jigéen
maanaam soxlawuñ jigéen yàlla dañ ko soxlawut ñoom sayante ci seen biir moo leen gënal luñ mën a am yàlla daal xam naa yonente bu nekk yónni na ko waaye ñii mu yónni Huudin moom maanaa wala Lut boog xam naa ñi maanaam Lut mos a gis ñu nu mel moo tax mu ne maa sabax yéen lii ngi def maa sabaxakum bihaa min ahadin min al-aalamiin kenn mosu leen ci jiit kenn ata'tuuna al-faahisha am ñu ne faahisha ci buntu zina lay dugg ndax bu ci duggutoon kon suñu borom du ko tudde faahisha te suñu borom ne wala taqrabu zina innahu kaana faahisha kon loolu bi manzilati zina ndax yéen da ngeen di dikkal al-faahisha mooy wane ne kon nit ku ñu yàlla yónni ci nit war ngaa xam la ñuy def kon ko lu ñu ba xam la ñuy def lu mu doon tey dañ ko daawul làq itam maa sabaqakum biha min ahadin min al-alamin ñaaw gim ñaaw képp doyoon na sëkk waaye ngeen dolli ci nag yéen a ko fent man goo xam ne maanaam nit a ko fent loolu mooy yées lépp mbon goo xam ne fii man dañ naan diw moo ko fent maa sabaqakum biha min ahadin min al-alamin innakum la ta'tuuna rijala shahwa min duni nisa yéen da ngeen di dikkal góor ñi shahwatan di ci yëg bànneex min duni nisa feneen mu ne wa tadaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwajikum li leen yàlla bindal di ay soxna ngeen bàyyi ko di sëyante ci seen biir te di ci yëg bànneex itam loolu mooy problème la mooy kooku maanaam mentalité bee yàqu shahwa min duni nisa te kenn ku nekk xam ne ne barab boo xam ne fa la sobe di génne sobe fa lay génne nit ki nga xam ne féexluwut pour di sëy nit foofee loolu mooy wane ne mentalité mi yàqu na xelam yàqu na bu yàgg-yàgg bal antum qawmun musrifuun mu ne yéen ay nit ngeen yu jéggi dayo ana lu ko aw nitam tontu wa ma kaana nekkul jawaaba qawmi tontub aw nitam illa an qaalu lu dul ne dañoo wax ne axrijuhum min qaryatikum génne leen luut ak aw nitam min qaryatikum seenu dëkk innahum ñoom unaasun ay nit lañuy wax ne yatataharuuna dañuy laab-laablu maanaam ñoom dañuy jéem a seexlu lii nga xam ne fii maanaam ñëpp a koy def waaw ñëpp a koy def ba noppi ñoom ñuy laab-laablu ne maanaam duñ ko def tey waji fa anjaynaahu nu musal ko nun yàlla wa ahlahu ak ñoñam illa imra'atahu ku dul soxnaam sa de bokkut ci ñu mucc moom soxna luutin bokkut ci ñu mucc kaana nekk na min al-ghaabiriina bokk ca ña des ca mbugal ma wa amtarna alayhim mataran nu taw ci seen kaw taw mooy ay doj ay xeer la yàlla sotti woon ci seen kaw yoo xam ne xeer wu nekk dañ caa bind diw sàngam maanaam musawwamatan inda rabbik xeer wu nekk dañ cay bind diw ana xeer wu bu dikkee ci diw lay dal fa amtarna alayhim mataran fanzur borom bi nee na xoolal kayfa kaana fan la mujj aqibatul mujrimin maana nan la nekkee mujjug ñooñu nga xam ne ay tooñkat la ñu fii nag suñu borom defu fi ay tafasil waaye def na ko ci yeneen bërëb luutin moog Ibrahima daa bokkoon ci ñi teel a gëm Ibrahima fa amana lahu luutun daa gëmoon Ibrahima waaye bokkuñu woon fu ñu nekkoon doon fa woote moo tax laata malaayika yi nga xam ne ñoo alag niti luutin yi laata ñu leen di alag dañoo jaar ci Ibrahima ba pare Ibrahima daa am bis mu toog yàlla def mu am ay gan borom bi nee na wa nabbihum an dayfi Ibrahim is daxalu alay xibaaral sa nit ñi gani Ibrahima ya bañ duggee fekk Ibrahima mu toog mu ne leen yéen day xawma leen qaala salaamun innakum qawmun munkaruun déedéet qaala salaamun inna minkum wajiluun naam qaala inna minkum wa nabbihum an dayfi Ibrahim is daxalu alay fa qaala salaamun qaala inna minkum wajiluun noonu la wax qaala inna minkum wajiluun maanaam am naa am ci yéen loolu laata ma koy wax mooy yonte yàlla Ibrahima gan ñi dañoo ñëw rek mu nekkoon ku mën a berndeel gan faraaga ila ahlihi fa jaa bi ijlin samin mu dugg ci aw nitam maanaam mu dugg biir këram daal di yeewi ab gàtt daat koy rey defar ko ba mu baax mu dikki teg ko faraaga ila fa jaa bi fa qarrabo ilay mu jegeel leen ko bëgguñu lekk xamutoon ne ay malaayika lañ foofu it bokk na ci liy wane ne maanaam xëy bu yàlla rek ko xam mooy bu fekkoon ne xam ne xëy bu gàttam ba du faatu gàtt bi du ko rey waaye rey na ko ba pare ba dikk fa qarrabo ilayhim jegeel leen ko neen alaa taakulun xanaa du ngeen lekk bañ lekkut nag la tiit moo tax borom ne falammaa raa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum bi mu gisee seen loxo yi maanaam laalut ñam bi mu daal leen di fakk ndax lim miinoon mooy gan boo koy berndeel boo ko tegalee ñam yi day lekk
waaye ñàkkoon a xam ne ñi ay malaayika lañ moo tax mu rey gàtt ba mi leen ko tegalee lekkuñu nakirahum waaw jësa minhum xiifa mu xaw a tiit moo tax fee mu ne inna minkum wajiluun ñu ne ko laa tawjal bul am looy tiit inna nubashiruka bi gulaamin halim nun danoo ñëw ngir ñaari xibaar benn bu njëkk bi mooy na ñu ngi lay bégalee nguur soo xam ne yàlla dana la ko jox muy doom joo xam ne yàlla dana la ko jox te mooy kan Ismaïl mi nga xam ne moom lañ naroon a faat inna nubashiruka bi gulaamin halim mu ne abashartumuni ala am massani al kibar ndax man da ngeen may bégal ci kaw ginnaaw boo xamee ne ak magee laal na ma ma doon mag ba pare ngeen di ma bégal ci li nga xam ne mooy doom fa jàppoon ne foofu mu toll wuru fee mën a am doom abashartumuni ala am massani al kibaru fa bima tubashirun ana lu ngeen may bégale ñu teg ci ne ko basharnaaka bil haqqi ñu ngi lay bégale dëgg goo xam ne sikki sàkka nekku ci fala takun min al qaanitiin bul bokk ci ñi nga xam ne dañoo naagu ci yërmaande yàlla subhanahu wa taala mu tontu leen ne wa man yaqnatu min rahmati rabbihi ana kan mooy naagu ci yërmaande boromam illa daalluun lu dul ñi nga xam ne dañoo sànku biñ ko bégalee ba pare nag mu laaj leen yéen lan mooy seen mbir qaala fa maa xatbukum ayyuhal mursaluun mu laaj leen yéen ñi nga xam ne dañ leen a yónni ana lan mooy seen mbir ñu xibaar ko ne ko nun dañoo jëm ci ay nit ñoo xam ne ay tooñkat lañ inna ursilna yàlla dañoo yebal ila qawmin mujrimin illa ala luutin xanaa ni ba mu def ala luut mooy ñi ko gëm ñooñu day inna la munajjuhum ajmain danañ leen musal génn leen seppi leen ba duñ dugg ci biir mbugal illa imraatahu qaddarna innaha la min alxaabiriin ba mu def soxnaam soo su nga xam ne borom bi subhanahu wa taala bokk na ci lim dogal ci ne day bokk ci ña nga xam ne fii mbugal mi da leen di laal falamma jaa ala luutin al mursaluun bi nga xamee ne yàlla def na gan ñooñu bàyyi ko ci Ibrahima ñëw ci luutin daa xaw a tiit borom bi nee na fa si abihim wa baaqa bihim daraan man daa xaw a tiit ndax dañoo ñëw ci melokaanu ay waxambaane yu rafet tey mu wóor ko ne ay nitam yi nekk ci dëkk bi moom buñ yëgee ne mu nooxin am na gan yoo xam ne ay waxambaane lañ danañ fi ñëw loolu moo tax moom mu tiit borom bi subhanahu wa taala ne wa jaahu qawmuhu yuhrawuna ilay ci sens rek aw nitam ñëw di daw da ngay ñëw dañ doon daw bi ñëgee ne nooxin am nay gan soxnaam fii moo leen ko daan wax soxnaam fii moo daan def saa bu luutin amee gan yu góor moo leen nooxin am na gan yu góor bi ñu ñëw dañ doon daw wa min qablu njëkk loolu kaanu ya'maluna sayyi'aat njëkk loolu da ñoom ay ñaawteef lañ daan def biñ ñëwee yàlla def luutin ci boppam maanaa xaw a jaaxle lool ndax am ay gan ba noppi ñuy defanteeg ñoom loolu yi ci sa kanam loolu wax dëgg lu gàccewul ba tax mu ne fattaqullaha wala tuxzuni fi dayfi ragal leen yàlla bu leen ma gàcceel ci sama gan ñi fattaqullaha wala tuxzuni fi yéen xanaa ku nit ku mën a ku gindeeku sax nekkul ci yéen alaysa minkum rajulun rashid ku gindeeku nekkul ci yéen ba man leen a wàññi ci li ngeen nekk fii ñu wax ko ne ko yow xanaa waxuñu la woon ne la bul nu teree te ñu mel nii qaalu awalam nanhaka anil alamin neewoon nañu nga génn ci suñuy mbir mu def loo xam ne mooy irtikaabu xam mu ne sama doom yu jigéen yi ngeen sëy ak ñoom sax ñoo tax ne ngeen di sëy ak gan ñi haulaai banaati hunna atharu lakum sama doom yu jigéen ñoo gën a war a mën a laab ci yéen fattaqullaha wala tuxzuun ragal leen yàlla te bu leen ma gàcceel bi leen waxee loolu ñu ne ko xam nga ne sa doom yu jigéen ñi amuñ ci aajo ma lana fi banatika min haqq wa innaka la taalamu ma nurid lin bëgg xam nga ko sa doom yu jigéen ñi xam nga ne noonu soxlawuñ ko nuuxi ne cay law anna li bikum quwwa aw aawi ila rukunin te ak maa waroon a mën a am dooley man leen a duma wala ma sukkandiku ci maanaam rukunu shadid sukki nekkul ci ne rukunu shadid mu soxla mooy al madiyat waaye kenn xam ne maanaam sukkandiku ne ci yàlla waaye nag lu mu leen mën a alage booba moom xamutoon ne moom luutin booba xamutoon ne ñii ay malaayika lañ loolu moo tax muy tiit moom moo tax ñee ne ko inna rusulu rabbi nun ndaw yi sa borom la ñii la yasilu ilayk duñu agsi ci yow li ngay def kay mooy bu guddi jotee ñi jot a gëm ànd ak yow na nga rañaan ànd ak ñoom ci guddi gi fasri bi alika bi qiti min al-layli
bu guddi jotee àndal ak saw nit nga dem bu kenn gestu nag wala yaltafit minkum ahad wam du haythu tu'marun nga dafa am ku leen doon gidee ñuy dox mu leen bu leen gestu dëkk bi ngeen woon ginnaaw wa qadayna ilayhi dhalika al amra anna daabira haula'i maqtu'un musbihin moo tax nooxin bañ ko luutin bañ ko xibaaree ne ko dañ leen di alag sax dafa yàkkamti alag gi mu ne ñu ne ko inna maw'idahum subhu ëllëg lañ leen di alag mu ne alaysa subhu bi qarib dégg ñoo ne ko alaysa qaala maw'iduhum fattaqullaha wala tuxzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid lu ci topp qaalu laqad alimta ma lana fi banatik min haqq wa innaka la ta'lamu ma nurid qaala wa anna li bikum quwwa aw ila rukun shadid lu ci topp qaalu ya luutu inna rusulu rabbik la yasru ilayk fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahad illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum daan ne inna maw'idahum subhu alaysa subhu bi qarib noonu la kon maanaam biñ ne ko suba lañ leen di alag moom dafa xawoon a sori lu suba gi jàpp ne suba ñii maanaam alag leen léegi moo jaam waaye yàlla nettali na falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijjil muy ba sunu ndigal ñëwee dëkk ba ci boppam la yàlla wëlbati ci seen kaw maanaam dëkk bi la yàlla wëlbati ci seen kaw ñu faatu ci beneen barab leeral na ne ay doj la sunu borom subhanahu wa ta'ala doon sànni ci seen kaw muy mandud musawamatan 'inda rabbik feneen mu ne maanaam musawamatan 'inda rabbika fa akhrajna qaala famaa xatbukum ayyuhal mursaluun qaaluu innaa ursilnaa ilaa qawmin mujrimiin linursila 'alayhim hijaaratan min tiin musawwamatan 'inda rabbika lil musrifiin fa akhrajnaa man kaana fiihaa minal mu'miniin famaa wajadnaa fiihaa ghayra baytin minal muslimiin. defe naa benn qissa bi moo ci war a topp mu jeex muy qissab Madiyana damay ragal mu guddi waaye mën nañoo taxaw ba ci xisib bi rek wa ilaa Madiyana axaahum Shu'ayban gàttal ndax dañuy lënkale aayaat yi ci alquran wa ila Madiyana axaahum Shu'ayban mooy yebale woon nañ ci maanaa dëkk ba ñuy wax Madiyana ñu yebal fa seen mbokk mu ñuy wax Shu'ayb foofu nag danaa fi def ab taxaw seetlu tuuti mooy léeg-léeg ñu bëree bëri xissa ba suñu borom nett li ci suratu Qasas muy wala ma tawajjaha tilqaa Madiyana nett li ko ci yonent yàlla Muusa ñu bëree bëri dañoo defee ne Muusa kam fekkoon ca dëkk ba mooy Shu'ayb mi waaye du moom xam ñu bëree bëri dañuy nett li lool dégg nga Muusa ak Shuaybu jamononte wuñ Muusa ak Shuaybu bokkuñu jamono Muusa kan la jamonoonteel mooy Haarun moom la jamonoonteel beneen ba ci def kenn ku nekk xam ne Shuaybu moos du xam ne Muusa ab yonente la mu di ko liggéeyloo 8 xijaj juróom-ñetti at ngir may ko doom te mu xam ne bi yonente tayit kenn ku nekk xam ne kee nga xam ne mooy Muusa alayhi salaatu wasalaam ñaari doomi jigéen yooyu nga xam ne moom la fekkoon ci barab boobu ñu soxla ndox mu leen di wëggal ndox te qaala maa xatbukumaa qaalataa laa nasqii hattaa yusdira rii'a ñooñee nga xam ne ñoo leen doon tere am ndox kenn ku nekk xam ne borom bi lim nettali mooy Shuaybu lim nettali ci aw nitam mooy ba mu alagee aw nitam ña fa defoon mooy ñi ko gëmoon kon nag ña gëmoon Shuaybu si xel nanguwut ñuy aaye doomi Shuaybu yi am ndox boo ñëwee ci borom téere bi dana la leeral ne la borom xam-xam yu bëree bëri dañoo def foofu njuumte ci bëgg a lënkale xissab Muusa boobu ak Shuaybu ndax Madiyana ji moo leen sànq maanaam wala maa tawajjaha tilqaa Madiyana moo tax ndax suñu borom tudd turu wa dafa wax rek nit ku baax la ko tuddee waaye tudd tur yi nga xam ne fi maanaam mooy Shuaybu comme niñ ko tuddee fii wa ila Madiyana axaahum Shuayban qaala ya qawmi abudullaha maa lakum min ilahin ghayruhu jaamu leen seen boroom amu leen benn buur budul moom qad jaatkum ñëwal na leen bayyinatun firnde loo xam ne min rabbikum mi ngi bàyyikoo ci seen boroom fa awfu na ngeen matal alkayla natt gi wal mizaana ak mandaxe kon dafa mel ne ay nit lañ yoo xam ne dañ daan yaxantu mu digal leen buñ dee peese nañu fexe ba la ñuy peese mat buñ dee natt nañ fexe ba la ñuy natt mat loolu bokk na ci li nga xam ne mooy àq jàmbur kenn waru koo téye àq jàmbur kenn waru koo téye te it borom xam-xam yi nee ñu war nañoo wax ci lu mel noonu ndax bu fekkee ne ab dëkk ña fa nekk ña ngay téye àq jàmbur ya loola mën naa jur li nga xam ne mooy musiba ci kaw dëkk boobu moo tax mu ne fa awful kayla matal leen natt gi wal mizaan wala tabxasu naasa bu leen mankil nit ñi alquran dafa am balaaxa waxut am tiatahum waaye dana asyaahum seen yëf nag lu ne dugg na lépp loo xam ne yëfi jàmbur la rek bul ko mankil jox ko ba mat sëkk
wala tabxasu naasa ashyaahum wala tufsidu fi l ardi bu leen yàq suuf si baada islaahiha ginnaaw bi nga xamee ne yonente yi ñëw nañ fi ba defar suuf si dalikum loolu kat xayrun lakum moo gën ci yéen in kuntum muminina bu fekkee ne gëm ngeen yàlla tekki ne wala taqudu bu leen toog bi kulli siraatin ci wépp yoon tuuxiduuna di tëkku ku fa nar a jaar wa tasudduuna di dox diggante nit ñi ak an sabilillah nee ñu dañ daan toog ci yoon wi ku fa jaar ñu ne foo jëm ñu ne ci Shuaybu ñu tëkku la ne boo fi jaaree ñu rey la borom bi subhanahu wa taala ne leen bu leen toog ci yoon yi di tëkku ñi fi jaar ba noppi di dëdduloo nit ñi an sabilillah wa tabghunaha iwajan yoonu yàlla woowu itam ngeen di ko sàkku pour mu dëng comme niñ ko waxee woon ci ginnaaw ñoo xam ne topp seen bànneex tax na yoonu yàlla wi ñu bëgg laa wan ne la maanaa jubut wazkuru fàttaliku leen iz kuntum qalilan ba ngeen nekkee ñu néew a néew fa kassarakum yàlla baril leen baril seeni soxna baril seeni doom te it ñu jox leen li nga xam ne mooy ak wér gi yaram wazkuru na ngeen fàttaliku wala wanzuru noonu la wanzuru xool leen kayfa kaana fan la mujj aqibatul mujrimin nan la nekk aqibatul mufsirina mujj ñi nga xam ne ay yàqkat lañu woon wa tabghunaha mooy ngeen di sàkku yoonu yàlla waw iwajan muy aji dëng baatub sabil dañ koy jigéenal yoon dañ koy jigéenal baatub sabil dañ koy jigéenal waaye ron na ci alquran foo xam def fa góoral wa in yaraw sabila rusdi laa yattaxiduha wala laa yattaxiduhu waaye ala kulli haal li gën a bëri moom alquran daf koy tudd di ko jigéenal comme ni mu ko defee wa tabghunaha iwaja wazkuru fàttaliku leen iz kuntum qalilan fa kassarakum wanzuru xool leen kayfa kaana aqibatul mufsidina nan la nekk wala fan la mujj ñi nga xam ne ay yàqkat lañu woon wa in kaana taifatun minkum amanu billadi ursiltu bihi wa taifatun lam yuminu fasbiru hatta yaxkuma allahu baynana wa huwa xayrul xaakimin su fekkee ne am na ab kuréel ci yéen yoo xam ne dëgg la naam gëm nañ li nga xam ne moom la ma yàlla yónni wa in kaana bu nekkee taifa minkum ab kuréel ci yéen amanu gëm nañ billadi ci li nga xam ne ursiltu bihi moom la ma yàlla yónni wa taifa beneen kuréel boo xam ne lam yuminu gëmuñu te ñoo gën a bëri kon yéen ñi gëm fasbiru muñ leen hatta yaxkuma allahu baynana ba yàlla sun borom di àtt sun diggante woowu moom yàlla xayrul xaakimina moo gën ci àttekat yi te it bu fekkee ne mi ngi àtte te yelloo dëgg ga la koy jox ki nga xam ne moo yelloo mbugal mu mbugal ko dafa mel ne xisa bi jeexul waaye danañu loruloo ñu taxawal ko foofu ala kulli xaalin yeneeni barab borom bi subhanahu wa taala wane ne moom bokk na ci li ko dimbalee ba teeluñu koo rey mooy daa bokkoon ci famille bu dëgër ci dëkk boobu dëkk léeg-léeg nga lakkal leen loolu waaye famille ba ngay bokk duñ ko maanaam duñ la mën a duñ mën a bënt famille boobu dañu dem naa ko maanaam xaw kasiiran mimmaa taqul lu bëree bëri li ngay wax dara lañ ci xamut wa innaa la naraaka fiinaa da'iifan te it walaw laa ra'aytuka la rajamnaak kuréel bi nga bokk muy askan wi nga bokk moo tee ñu raj ma la loolu ci la borom xam yi sukkandikoo nekk woon aw askan wu dëgër bokk na ci li mën a dimbale nit ngir daawaam jàll yonente bi alayhi salaatu salaam kenn ku ne xam ne askan wi mu bokkoon Abu Talib ak Abdul Mutalib bokk na ci ñu ko dimbale ba daawaam bi jàll ndax bu fekkoon ne maanaam dañoo teel a faatu rek kon suba daaw bi lu bëree ba dina ci am waaye gis ngeen nam leen ci tegal ne leen ndax man famille bi ma bokk ba tax ngeen bañ ma def dara kon day mel ne famille boobu moo gën a rëy fi yéen yàlla yéen kay da ngeen maa waroon a bañ a def dara ngir yàlla waaye di ma bañ a def dara ngir sama famille bi ma bokk loolu mooy kon yàlla rëyut fi yéen arati a'azzu alaykum min allah ndax sama famille bi ma bokk moo gën a rëy fi yéen yàlla wattaxadtumuhu waraakum zahriya inna rabbi bima ta'maluna muhit nasalu allah taala an yuwaffiqana wa an yahdiyana ila sawa'i sirat wa an yudkhilana tahta ri'ayatihi wa kalaatihi wa hifzihi inna wali dhalika wal qadiru alayhi